وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة سيق اغدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. للذين أجسال ñeel ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ dellu ci seen borom tabaraka wa taala ñeel na leen alxusna ajana wa siyaadatun ak ndollent ak ajana. yàlla tabaraka wa taala suñ dugalee ajana dal di bëbbal xiwal yi ci biti ak ci biir nañ ci yàlla boole ñu xiwlu ci ajana diir bu yàgg mu dal di feeñ ñu ne ñu ndax ma yokkal leen moom borom bi tabaraka wa taala ñu ne ko ndax li am na luñ ci yokk mu ne waaw lii am na luñ ci yokk weexal nga suñ xarxanam yi defal nga ñu lu nekk ñu lim ci xiwal yi ñu defal mu ne sama ngërmande laay wàccee ci yéen te dootuma leen sànji te ngërmande yàlla gu àndut ak sànji moo ëpp lépp. sama ngërmande laay wàccee ci yéen te dootuma leen sànji ba faw mu ne loola moo gën ajana moo tax alquran mu ne wa ridwaanu min allahi akbar. gannaaw ab diir ci jamono mu ne ndax ma yokkal leen ne ko ndax li am na luñ ci yokk mu ne waaw mo wan ñu jëmmam ja tedd ja tabaraka wa taala te daje yàlla moo dàq añana ak la nekk ci biiram. daje googu muy xool jëm ci jëm yàlla ji tabaraka wa taala ci bët yi nga xam ne moom la ñu defal loola nag du jàppandi ci àddina ndax li tax àddina kër ak togg jëf la te loolu su dalee nit togg jëf da koy wàcc loolaa tax gis googu mënul nekk àddina ndax yàlla mooy xemukaay ba koo xas gis rek ci bëti aynu su ko defee togg jëf dafa lay wàcc. xool gis yàlla gi nga xam ne mooy nekk ci àddina aarifine yi di ko wax mooy yàlla rek mooy gis boppam tabaraka wa taala nekk ak jaam bi dafay dal di dàqu su ko defee mu yëg ne boromam rek moo fi nekk leneen lu dul boromam nim ko gëmee noonu lay doxee ci boromam ba am yëg-yëg boobu noonu comme ni nga gëmee ne yàlla rek moo fi nekk yàlla mooy dégg yàlla mooy gis yàlla mooy wax yàlla moo feeñ yàlla moo nëbbu loolu yëpp yaa ngi koy jàng ci téere yi waaye noonu la jaam di góorgóorloo ba xam yëg-yëg boobu nga xam ne xamatul ci weerante ni mu ko jàngee ci téere yi gëm ko noonu la doxee ba xam yëg-yëg bi itam mu wér péng ci moom loola mooy gis gi aarifiine yi di wax mu tam mu ngi du yoon nag lu mooy yoonu rafetal. xadis boobu jibril doon laaj sallallahu alayhi wasallam te mu ne ko lan mooy rafetal mu ne ko mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis mu ne loola du jàppandi mukk gis googu noonu aarifiine yi di wax lu mooy gannaaw boo génnee ci luñ naan lii fële la bokk wala lii jële la génnee fokk nga jeexal xayriyatu ba nga xam ne jëmmi ixlaas rek moo fiy des dootaa gëstu jëm fenn sa xaatar bi dara dootu ci nekkati su ko defee lépp day dal di jeex yàlla des loola mooy ihsaan comme ni xam ne ki xam noonu la ko waxee ni nga ko jànge woon ca mursid mu naan xaala man dara mooy allahu tabaraka wa taala alhusna muy ajana wala alhusna muy ngërmandeem wa ziyaadatu muy gis yàlla
tabaraka wa taala ci jëmmam ju tedd ja ndollentu googu moo ëpp lim njëg gi mu ne aada ak doomu aadama mooy bu jëndee bu la jaayee lam lay dollil loolu lu tuuti lay doon par rapport ak li nga jënd mu ne yàlla waaye yàlla mooy ko xam ne ndollentam gi moo ëpp lim jëndee loolu day wone tedd nga am rek ndax gis yàlla moo gën a rëy xajana te gis yàlla mooy ndollent gi ndax yàlla karimul waxaab la mooy ku tedd kii maye xàkkoon ba ndollentam sa xëpp ak njëndam wala ndollentam xëpp lim fayoon wala yaraqu du muur wujuhahum seen cëlmaay xaturun ak ñuulaay wala sillatun du càggeen ak njàqare seen xarxanam ya ñuul du ko muur njàqare du ko muur ulaayika ñi mel melokaan yi ashaabul jannati ñooy waa ajana hum ñoom fiha ca ajana xaaliduuna way sax lañ fa ñooñ ajana seen cëlmaay ya ñuul du ko muur njàqare du ko muur te waa sawara yàlla mu ne te loola nag la ca gën a rëy mooy dañ fay sax doomu aadama bu nekkee julli tabbi ajana ci yërmande yàlla ak ngëneelam la ñuy duggee ajana mu ne kenn du dugg ajana ngir sa jëf kese ni yërmande yàlla rek ci lañ fay duggee séddoo darajaay ajana ya nag kenn ku nekk sa jëf nam toll ci la ñuy séddoo darajaay ajana ya kenn ku ne sa yéeguwaay mu ngi tolloog sa jëf ñu sax fa ci yéene moo fay saxal kon dugg gi yërmande yàlla la séddoo ko mu ngi xaju ci jëf sax gi nag mu ngi xaju ci yéene ndax jullit bu nekk dafa yéene woon des di jaamu yàlla bu doon dund ba faw day gëm yàlla di ko jaamu ba faw yéeneem jooju nag la ko yàlla may ba tax mu mën a sax ajana waaye bu doon jëfam rek lañ ko fay kon dana jeexal bis ñu ne ko génnal yéeféer itam yéeneem la ko yàlla fay ndax moom itam bu doon dund ba faw dafay sax ci yéeféer rek mooy yàlla ba kera muy faatu yéene jooju moo tax mu mën a sax safara ndax bu doon jëfam yi ñaaw kese la kon da yàgg jëfam yi naaw yi dana jeex mu génn safara waaye yéeneem ji la ko yàlla fay loolu moo tax hadis ba di wax ne yéene jullit moo gën jëfam ndax ca lay amee sax xajana yéene kéeféer moo gën a bon jëfam ndax ca lay amee sax safara ñeel na ñi nga xam ne rafetal nañ ak ajana ak ndollent ci ajana mi gis yàlla tabaraka wa taala ma xadaraak borom bi tabaraka wa taala loolu mooy ixsaan dellu ca jeexal lépp amam gi jeexal ko ci wóolute nga xam ne du yem ci lay rek waaye dana dem ba jàmm bi yëg loola kiiraay dootu nekk digganteem ak boromam toroxtaande it dootu nekk digganteem ak boromam ndax dootul gis xamam dootul gis ñaar kenn rek lay gis su ko defee toroxtaandeem dàqu na ndax yàlla rek lay nekkal ba faw ñooñ ajana ñooñ dañuy dugg ajana te dañ fay sax mu ne ajana ju àddina nag mooy maarifatu billahi tabaraka wa taala wala dina ñi nga xam ne kedd ba fàggu nañ asayiaati ñaawteef muy jëfi bokkaale jasaaw sayiaatin fay ñaawteef bi misliha bu toll ni bañ jëf moo leen ñeel wa taraqum dana ñëwal leen dillatun toroxtande maalahum déet di leen ñeel minallaahi ci mbugalam yàlla min xaasimin ci benn aji musal waaw dara du dox seen digganteeg mbugalam yàlla wala yaadu billah kaanama uxsiyat dafa mel ni muuréef na wujuhum seeni cëlmaay xitaan dogit mina layli ci guddi gi musliman mbir moom mu da aji lëndëm yàlla mu ne seen xarxanam yi boo ko gisee day mel ni da nga dagg ci guddi gu lëndëm muuru ko ci seen xarxanam ya noonu mooy melokaanu waa sabara nañ ci yàlla musal ulaayka ñooñu asxaabu naari ñooy waa sabara moom ñoom fiha ca sabara xaaliduuna way sax lañ fa sabaan ba nag moo jiitu ñeel ñi gëm yàlla ñoom leer moo leen ñeel ñi lëndëm moo leen ñeel mu ne mu ngi mel ni doomu aadama daal su yeewoo ci nelaw yi càggante fekk jubluwut ci boromam rek dafa mel ni ku nekk ci càggante waxtu jubloo ci boromam nag soo ko seetloo day niroo ku xeewu ci nelaw muy commencé bu yeewoo bu yàlla yenk ba lay jaam ak njub pour mu dellu ci yàlla tabaraka wa taala dellu ci yàlla googu dafay niroo ku xeewu ci nelaw doomu aadama su xeewoo ci nelawam la muy njëkk def mooy tudd yàlla
su tuddee yàlla dal di commencé dox jëm ci boromam mu ngay wuti ndox moom jàppee su jàppee loolu dox jëm ci boromam la mu ngay julli su ko defee bu kabaree xarmal dagg na masaafa bi dox diggante moom ak xaalamu naasuut lépp luy askanu ci nit rek génn na ko bu ak xaalamul mulk muy li feeñ ci biti ak xaalamul malakut mooy li nëbbu yépp bu kabaree rek dagg na masaafa yooyu yépp su rukkooyee dagg na masaafatul jabarut ak rëy jeex na ci moom jeex na tàkk ci rëy su sujootee nag léegi xàgg na ci laaxut dara desatut fa moo tax alquran di wax ne sujootal nga jege sa borom gën ci yëngatuy jaam mooy julli ndax ca lay jeexalee lépp lu dul yàlla ba jeex tàkk ci boromam tabaraka wa taala dal di effacé wu loola rek la sujoot di junji mooy effacé wu ba jeex tàkk raxas nga lépp lu doon sa dox sa digganteeg boromam boo sujootee rek xaari fi ne yi ñoom effacé wu nga jeex nga tàkk ngën ci sujoot ngën ci yëngatu dalak jaam mooy woor ci la jaam bi di daggee diggante mook boromam tabaraka wa taala lépp lu fi dox mooy julli ak xoor lépp lu dox diggante mook boromam ci julli ak xoor ci la koy effacé ba diggante mook boromam am jokkoo guru daggati wa yawma nahshuruhum bis ba def na leen dajale ñoom jaami jami'an boole seen su ma naqulu topp ñu wax lillazina ñeel ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañ makaanakum taqoo leen ak seen barab maanaam makaanakum taqoo leen ak seen barab boobu antum yéen wa shurakaa'ukum ak seen woy bokkaale yi toog leen foofu yéen ak ñi ngeen doon bokkaale parce que yal naa ñu dal di xàmmee ñu dal di tàqale baynahum seen digganteeg jullit yi moo tax la aaya bay ñëw ci suratu yaasin wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun su ko defee yàlla ne yéen xéeféer yi génn leen ci biir jullit yi waaw mooy fa sayal naa baynahum moo tax la wamtaazul ayyuhal mujrimuun wa qaala mu dal di wax ñeel leen shurakaa'uhum seen way bokkaale ya maa kuntum nekkuloon iyaanaa ñun dong ta'buduuna di ko jaamu génn leen yéen ak seen ñi ngeen doon bokkaale su ko defee ñañ doon bokkaale na yéen kat du ñun rek ngeen doon jaamu du ñun rek ngeen doon jaamu da xam na leneen lu ngeen doon jaamu lu dul ñun seen bakkan moo taxoon ngeen dañu topp fa kafaa doy na billaahi ci yàlla shahidan aji seede baynanaa suñu diggante ñun wa baynakum ak seen diggante in kunnaa naka nekk nañu an ibaadatikum ci jaamu gi ngeen wax ne doon ngeen ñu ko jaamu la xaafiliina di woy sàggan ci ñu ne ñun yëguñu woon sax ne yéen ñu doon jaamu fay jaamu nag ñu àgg ci bisu fay mu ne yëgu mu ne mën ngaa jaamu kon xam nga du la fay mu naa rek bis boobu tableau lay nattu kulu nafsin bépp bakkan ma aslafat la mu jiitaloon ci jëf keroog la ku nekk di xam yaay kan yàlla nañu fekk ngërmande yàlla waru delloo jaam yi ila laay jëm ci yàlla mawlaaxum mi seen borom alxaqi bara aji sax waaw wadal la fàddu na xanu walis leen màkkaano la ñu nekkoon yeftaroon di ko fent lañ doon fent ci bokkaale yépp fàddu na walis leen xul waxal ñeel leen mañ yet sa xukkum kan moo leen di war sagal mina samaay ci asamaan si ci taw wala abdi suuf si ci gàncax kan moo leen koy defal kana yàlla buy tabax taw it xukkumul xaqali rek lay jaar daf lay tegal loo xam ne sa xel mi fokk mu nangu ndax doo gis keneen ku dul yàlla ku leen di war sagal ci asamaan si muy taw bi ku koy indi benn tontu xamut ci bu dul yàlla wala ardi kiy saxal gàncax gi ci suuf si kan la beneen tontu xamut ci bu dul yàlla ama yem li ko kan moom asama dégg gi ci seen nopp yi kan moo ko moom yàlla ndax ni dana am nopp am pax comme ni nga ko xamee te du dégg kon dégg gi sa nopp bi ku ko moom kanaa yàlla wala bu soara gis gi seen bët yi kan moo ko moom ku leen ko defal kenn xamut tontu ku dul yàlla ndax ku ne gis na ko am bët di xool ni yow te gisut li nga gis kon li gis sa bët bi di gis loolu ku ko moom kanaa yàlla waaw ba may yaxruju kan mooy génne alxaya aji dund minal mayyiti mu tukkee ci lu dee
wa yuxriju muy génne almayita lu dee minal hayyi tukkee ci luy dund. kan mooy def loolu kan mooy fekk gàncax gu wow nga ji ko mu sax génne gàncax gu tooy, mu fekk maniyu mu génne ci njaboot, mu fekk nen mu génne ci xayawaan. kuy def loolu kanaa yàlla. wa man yu dabbiru kan mooy settantal la amra mbir yi ñaadina bi di doxee bëccëg di ñëw fi muy ñëw, guddi di ñëw fi muy ñëw, sa nokki gi sa deret ji sa xol bi ni muy dawee organe yi nekk ci yow yépp kan moo ko teg di ko doxal kanaa yàlla. soo laaji xiiféer yi laaj yi nii fa sa yaquluuna xel si nañoo wax allahu yàlla. xiiféer yépp d'accord nañu li yàlla koy def, kon ñoom wéetal yàlla moom lañ mënut ak nangu yonent, waaye yàlla xam na moom ñoom ñëpp xam nañ te lii it xam nañ ne yàlla kese moo koy def. alquran wax na ne boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf dañ la wax yàlla la. wala in saaltahum man xalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna allah. kon kéeféer gi lan la mooy yonent lañ gëmut. ku ñëw naan yàlla ma yónne daal mënuñu koo d'accord ak kennal yàlla. ma hada ila basharun rek la ñuy wax, nit nga comme ñun rek. su tax doon ak yonent giñ dàq ak kennal yàlla rek ñu daal di gëm, ndax luñ gëm ci uluhiyatum gi rek gëm nañ loola. wante si nag kéeféer mu ngi jógee ko ci nubuwa, ab yonent lañ nangulut, ku nangulut yonent nanguloo yàlla. waxul waxal afala tattaquuna kanaa du ngeen ragal yàlla boobu ngeen gëm ko. ak yim leen laaj ñi xamu leen tontu bu dul moom, ragal leen kooku ngeen gëm ko. fa zalikum seen kooku di def mbir yii allahumma yàlla rabbukum mooy seen borom alxaq bu sax bi. fa mata baada alxaqi di nekk ci gannaaw dëgg illa dalaalu lu mooy cànkute. boo effacé dëgg nag doo gis lu du sànkute. fa naa tusrafuuna nag ngeen di soppeekoo bañ a gëm yàlla ànd ak lay yu leer yim leen tegal. kadalika naka ñii soppeekoo wëliñ ngëm yàlla xaqat la waree kalimatu rabbika sa kaddu borom xalal lazina ci ña xam ne fasaqu kàccoor nañ. yàlla mu ne gis nga ni ñu wedde yàlla nii moo tax kaddu yàlla war ci ñoom. lan mooy kaddu yàlla mooy mu dëkkal leen safara. la am na jahannama moo dal seen kaw. wala boo kaddu yàlla mooy baat yi topp ci jeexlu aaya bi. kaddu yàlla gi mooy lan annahum laa yu'minuun. yàlla xam na ne ñii duñu gëmati. kaddu googu xas na war ci ñoom duñu mos a gëm. annahum naka ñoom laa yu'minuun duñu gëm de. moo xam soo qul waxal hal min shurakaikum ndax xam na ci seen woy bokkaale yi ma yabdaw kuy tàmbale alxalqa bind summa yu'iidu topp mu delloosi ko daal di koy dekkal. laaj leen yàlla yi ngeen gëm di ko jaamu ndax xam na ci kuy bind di dekkal. qul waxal allahu yàlla moom yabdaw day tàmbale alxalqa bind summa yu'iidu topp mu dekkalaat ko. faanaatu fekkoon nag ngeen di soppeekoo wëlis jaamu yàlla ànd ak tegtal yu fés yim leen wan. qul waxal hal min shurakaikum ndax xam na ci seen yàlla yi ngeen di bokkaale man yahdi kuy gindi ilal xaqi jëm ci dëgg gu leer naññi. xam na ci seen yàlla yi kuy bind njub ci xol wala kuy teg lay yu leer xamuñu tontu. suñu amut tontu qul waxal allahu yàlla moom yahdi day gindi li xaq ñeel dëgg. afa man yahdi ndax kuy gindi ilal xaq jëm ci dëgg te mooy yàlla a xaq moo gën a xëyoo an yuttabaa ñu topp ko aman laa yahdi wala koo xam ne du gindi illaa an yuhda lu mooy gindeef ko. koo xam ne moom sax mënta demal boppam fu mu dem yaa ko fa yóbbu wala yaa ko xumat. est-ce que dana xemoo yàlla miy bind njub ci xolu jaam di ko orienté muy def li muy def. famaa lakum ma lu leen ñeel kayfa tahkumuuna kaawteef nag ngeen di xàtte boo xam ne bu dëgguwut la. wa maa yattabi'u topp aksarum li gën a bëri ci ñoom ci jaamu xiram illa zannan lu mooy ak njort. dañoo dégg seen bàyyi topp rek ñu topp ja. inna zanna naka njort laa yox nii du jëriñ minal xaq ci dëgg shay'an dara. njort moom du wan kenn dëgg. inna laa naka yàlla alimun aji xam la bi ma yafaaluuna ci li ngeen di def te dana leen ko fay. wa maa kaana nekkut haazal qur'aan bi de al qur'aan an yuftara di ko fent min dunillahi walis yàlla walakin tasdiq allazi bayna yadayhi tasdiq allazi dëggal ak li nga xam ne la bayna yadayhi mu ngi ci kanamam. mu ne alquran ji fentuñu ko de waaye dafa ñëw pour dëggal la ci kanamam. dafay dëggal téere yi ko jiitu woon
amul dara lu téere yooyu waxoon ne yàllaa ko wax mu ñëw dàq ko kon téere yépp day wane ne yàlla moo leen wàccee wa tafsilal kitaab bi ak leeral téere la ca nekk ci xàtte ak yu dul yooyu laaray ba def sikk fii di nekk ci alquran min rabbil alamina ne mu ngi tukkee ci borom bindéef am li fi nekk yëqooloon dañuy wax iftaraaxu yaa fent alquran dañoo bëgg wax ne yaa ko fent xul waxal fatu andi leen bi suratin ci saar mislihi bu mel ni alquran ci fasaha ak balaaxa su fekkee maa ko fent arab la ngeen di arab kon kay su ma fentee alquran yéen itam war ngeen a mën a fent comme man waddoo xooleen ku leen dimbale ci fent alquran man istataatum ku ngeen man nag min dun laay kur yàlla in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di wax dëgg ci ne man maa fent alquran su fekkee loolu dëgg la indi leen benn saar rek suñ ko mënta indi li muy tekki mooy mu ngi bayee ko ci yàlla lay dal di wàcc balli bi nekk këdd boo weddi nañu bi maalam yi xiitoo lu ñu peegut beel mi ci xamam dañuy weddi alquran te settantaluñ ko ba xam dëgg-dëgg alquran doon nañ xam ne lii nit mënu ko te waxal nañ ko seen bopp sax dañoo lànk rek wala may tiim dikkalul leen tawiluhu tëkk yi alquran yore yegg seegut loolaa tax ñu da ko weddi tawiluhu mooy firim mooy yi muy wax tax ak seeguñ loola ñëwagut comme yooyu ñëwagut nag loolaa tax ñu sañ ko weddi waaye bu yemal xiyaam ne cëpp ñu gis li alquran doon wax yépp su boobaa kenn weddi dàqu na ndax li nga weddi yaa ngi ci teg sa bët wala maa yatihim dikkalu leen tawiluhu mujj ak tëkku yi ñu leen doon tëkku ci alquran mooy firim ba tey kadaalika naka ñi weddee kataba la weddee woon alladina ñaa xam ne min qablihim njëkk nañ leen si nga sa gaay yooyu niñ la weddee yonent yi jiitu woon it noonu la leen seeni nit weddee woon fandur xoolal kayfa kaana kaawte naka la nekkee aqibatu zalimina mujj ak way tooñ yi te mooy weddi yàlla xalkande rek mooy seen mujj kon loolu mooy ñoom itam ñi laa weddi xalkande ci lañ jëm wa min am na ci waa Makka man yuminu kuy gëm yàlla tabaraka man yuminu kuy gëm bi ci yàlla tabaraka wa taala gëm yonent yi mbàcce wa min am na ci ñoom man laa yuminu koo xam ne gëmut bi ci alquran wa rabbuka sa borom alamu aji xam la bil mufsidina ci way yàq yi yàlla mu ne la daloon yonent yi moo la dal rek yonent yi bañ leen yónnee ci xaw xeet wala aw dëkk am na ñu gëm am ñu weddi waa Makka it am na ñu gëm am ñu weddi wante daal xamal ne yàlla moom xam na yàqkat yi loolu nag xupp la su la waxee ne xam naa li nga def loolu su la ko sa kilifa waxee mooy maa leneen du ci topp yàlla mu ne wa rabbuka alamu bil mufsidin man yàlla xam naa way yàq yi kon buñ la yàqal nelaw wa in kaddabuuka bu ñu la weddee faqul waxal lii ñeel na ma amali sama jëf wala kum ñeel na leen amalakum seen jëf ku nekk dañ la fay la nga def wa antum yéen bari una way dañ ngeen mi ma amalu ci li may jëf man waanaa man itam bari una aji dañ laa mi ma taamalu li ngeen di jëf kenn ku ne li nga def yow la ko yàllaay laaj mu ne aaya sey bu folli na ko parce que ci jihaad lañ mujj wa minu am na ci ñoom man yastami'una kuy déglu ilayka jëm ci yow mbooloo ci Xuraysin bokk na ci ñooñu Abu Jahal ak Abu Sufyaan ak ñeneen ñu dul ñoom Utbatu ak Shaybatu dañ ne ndax dégg ngeen li Muhammad di wax waaw ndax Muhammad li ma wax yéen xam ngeen ci dara waaw dégg ak man caa jëriñu moom la leen yàlla xañ seen nopp ya dana dégg waaye wax ji lam mboot ci maanaa loola xañ nañ leen wa mi am na ci ma yastami'una ñuy déglu ilayka jëm ci yow ngay jàng di waaraate avante ndax yow tusnoo da nga déggloo ak summa aji tëx dégg ak jëriñu la leen yàlla dàqal du dégg ak ay nopp kese waaw avante ndax yow tusnoo da nga déggloo ak summa aji tëx déedéet wala kaana doon nekk nañ laa yaqiluuna duñu xelu duñu setental wa min am na ci xéebéeri Quraysin man yansuru kuy xool ilayka jëm ci yow abat anta ndax yow tadi da nga gindi alom ya aji gumba am na ci ñoom ñu lay xool gis ngay def lu baax di tere lu bon nekk ci lu yàlla gërëm ndax yow mën ngaa gis loo ko gumba déedéet kon bët yaa ngaa gis waaye la mu waroon a jëriñ nekk fa wala kaano doon nekk nañ laa yubsiruuna duñu gis ak gindeeku moo tax alxuraan mu ne du seen bët yi gumba seen xol yi moo gumba
fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur inna laa naka yàlla laa yazlimu du tooñ annaasa nit ñi shay an dara walakin annaasa wante nit ñi anfusahum seen bopp yazlimoona lañ tooñ wa yawma naxshuruhum fàttalikul bis ba def na leen panga ka an mel ni ñoom lam yalbasoo saxuñu ci àddina wala seeni bàmmeel ilaa saatan lu mooy ab waxtu mina nahaari ci bëccëg tarak tiitaange ga moo tax buñ leen dekkelee dafay mel ni àddina benn waxtu lañ fi am wala bàmmeel benn waxtu lañ fi am yataarafuuna ñuy xàmmeante baynahum seen diggante njël beenal dekki kenn ku ne boo jógee boo gisee sa mbokk danga ko xàmmee boo gisee koo xamoon danga ko xàmmee fekk balaa tiitaange ga di tar xal xasira perte na allazina ñi nga xam ne këdd boo weddi nañ bi liqaa illaahi ci dajeeg yàlla ci dekki wa maa kaanu nekkuñu muhtadiina mbir moom di way gindeeku nekkuñu ñu gindeeku wa maa kaanu nekkuñu muhtadiina di way gindeeku way ma nuriyannaka ndem wan nañ la ba'da allati lenn li nga xam ne na'iduhum ñu ngi leen koy tëkkoo suñ leen wanee lenn liñ leen tëkkoo ci sa dund bi nga gis ko aw na taw fayannaka wala ñu faat la njëkk mbugal moomu di dikk fay le naa jëm na ci ñun yàlla marjohum seen delluwaay su ma laaxu topp yàlla shahidun aji teewee la shahidun aji yër la ala ma yafaluna ci li ngeen di def ci weddiku ak mooy ko yàlla mu ne sallallahu alayhi wasallam xéewéer yi bu fekkee li leen yàlla di tëkku yegg si na nga gis ko seen kanam comme li dal Abu Jahl ñu rey ko ci sa kanam ot bëtu say bëtu ñëpp ñu sànni leen ci kàmb ak sabara su fekkee lii teg nga ci sa bët mu fekk la fi baax na bu la fi yàlla jëlee te fekkul la fi ñoom duñu la ci yàlla mën naa am yu la fi fekk am yu lay fekkul waaye l'essentiel daal mooy duñu la ci yàlla wala kulli ummatin ñeel na bépp xeet rasulun yonent isa jaa bu dikkee rasulum seen yonent xuddi ya àttee baynahum seen diggante bil xisti ci mandu yonent bu ne danañ ko andi yowmal qiyaam xatte ko diggante moom ñitam ña ko toppoon gëm ko ñooñu mucc ña ko weddi woon am ak mbugal moom ñoom laa yit la moon a defu leen tooñ de wa yaqoolu nañu de mata haadal wa'du kañ la dël yowmal qiyaam ku ñëw rek na yowmal qiyaam kañ la yowmal qiyaam in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di wax dëgg xul waxal laa am li ko moomuma li nafsi ñeel sama bopp daran jëñ lor wala nafan du cageen xacc njëriñ ilaa masha lu mooy lu soob allahu yàlla mu dogal ko waaw man mooma mbugal ba koy andi wala kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajalun dig xeet wu nekk am na ab dig boo xam ne fa la yàlla xemale mbiram wala kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajalun dig ci alkandem isa jaa bu dikki ajalum seen dig fala yastaxiroon dis bu leen yéexe saatan benn waxtu fekk seen ak dem jot na wala yastaqdimoona duñu leen jiital it benn waxtu fekk seen dem jotut xul waxal araaytum xibaar leen ma ena tàkkum bu leen dikkalee adaabu mbugalam yàlla bayaatan ci guddi aw naxaaran wala ci bëccëg maasa ana lan yastaajilu la yàkkanti minu ci mbugal moomu ngeen di wax su mbugalam yàlla ñëwee lan ngeen ci yàkkanti lan la leen di lan ngeen cay man almujrimoona way bokkaale yi asuma isaa maa waqaa mbaadu bu tàbbee mbugal moomu ci yéen amantum ngeen diggam bii ci mbugal mi dangeen a xaar mbugal mi ñëw ngeen dog diggam toomi noonu asuma isaa maa waqaa mbaadu su tàbbee mbugal moomu noonu ngeen di gëm aal aana su ko defee yàlla neneen aal aana mbaadu léegi ngeen di gëm waxad kuntum te nekk ngeen bii ci mbugal mi tastajiluna di ko yàkkanti yéen a ko doon yàkkanti reetaan bañ toll naan ana mbugal mi léegi da ngeen a xaar ba mu ñëw ngeen dëg koo gëm du am njëriñ su may sàqi topp bu waxee li la ci na ñaar ñeqana dala moo tooñ nañ soo ko ñam leen azabal xuldi mbugalam sax xal tuju saw na duñ leen fay ilaa bi ma kuntum lu mooy na ngeen nekkoon takk si bon di ko fag wa yastambi'unaka ñu ngi lay sakkoo laaj axaqun ndax dëgg la huwa mbugal moomu yàlla di ñu tëkku est-ce que dekki dëgg la ak mbugal moomu ñuy wax est-ce que dëgg la xul waxal waaw bi maanaam naam wa rabbi géñ naa ko ci sama borom
innahu naka mbugal moomu yàlla di leen tëkkoo mu yomal xiyaam la xaqun dëgg la de wa ma antum déet yéen bi mu'jizina ngeen di wéy rek ci yàlla wala am na li kulli nafsin bu nekkoon ñeel bépp bakkan zalamat boobu tooñ na maa fil ardi li ci suuf si yépp ci xalal laftadat mu jotoo bii ca mbugalam yomal xiyaam waa sarroo ñu dal ñu ne yàlla mu ne bakkan bu nekk buñ ko joxoon àddina ak li ci biiram yomal xiyaam dana ko nangoo joxe ngir mucc ci mbugalam yomal xiyaam laftadat bii dana ko nangoo joxe ngir mucc ci mbugalam yomal xiyaam waa sarroo ñu dal di sekkare hoo an nadaamata ak riccu ñoom ñépp ku nekk xam ne man mii rëccu naa lu ma gëmutoon yàlla de la ma raaw ba ñu gisi alaataa ba mbugal ma nëbbu way njiit ya ñañ toppoon ñu sànk leen ñu ne aka neexoon tey ñu delluwaat àddina kon duñ leen topp aka neexoon tey ma delluwaat àddina ndax ma am ngëm yàlla bokk di yaate bay na seen diggante mbindee bi bil xëcc ci mandu waxum te ñoom laa yëg la moo ne defu leen tooñ boo xamee ne waa safara waliyaadu billaa dugg nañ safara danañu rëcc rëcc gu sax mu ne rëcc ñeenti xaaj la rëccug bis rëccug xat rëccug dund rëccug faw mu ne rëccug bis mooy masalan kii xëy di génn ñu jox ko lekk mu ne dafa yàkkanti moom daal jarut muy lekk daal di génn bu fekkee lekk daf ko të ci bis boobu mu toll rek dafa am su ma yëgoon lekk bala maa génn kooku rëccug bis la man naa am balaa bis bee jeex nga àgg wala nga wëññeeku su ko defee rëccu googu dal di jeex rëccu ko xat mooy li mag ñi di wax weddi ceebu mooy yàlla ji dafa taw nit ñëpp dem ji yow nga ne taw jotagut taw bi dafa teel nga weddi ceebu nawet bi yëpp nit ñi dañ lay raw su ko defee man kay nawet bi dama maa jiitu ndax damaa weddi ceebu mooy taw bu njëkk moo yox ceebu kooku rëccu ko xat la li la dal noonu xañ na bu déwén jotee du la dalaat rëccu dund mooy jabar ju bon sa dund bi yëpp rëccu ngay nekkee wala yaadu billah waaye rëccu googu it rëccu dund la boo dee mu jeex bu dee nga mu jeex kooku rëccu dund la rëccu faw nag mooy li dal xéeféer yi mooy dem safara wala yaadu billah alaa dama ne inna lillahi naka aji soxla ñeel yàlla maa fi samawaat lépp lu nekk ci asamaan wal ardi ak suuf alaa dama ne inna waadallaahi naka dëxalu yàlla ci dëkk xaqun dëgg la de walakin aksara naasi wante ñi gën a bëri ci nit ñi laa ya'lamuuna xamuñu ne dëkk dëgg la foo moom yàlla yu yi mooy dundal wa yumiitu mooy rey way lay ci yàlla turjaxoon lay dellu way lay ci yàlla turjaxoona la def na leen delloo yéen ñëpp ci yàlla ngeen di delluwaat muy dundal ci àddina ak àllaaxira moo ñuy rey fii moo ñuy delloo si at àllaaxira ku nekk mu fay la sa jëf way lay ci yàlla dong turjaxoona la def na leen delloo du wax tarjaxoona sax parce que delloo gi ni ñu la fi indi woon ki la fi indi woon moo lay delloo ji parce que indiwoo fi woon sa bopp moo tax ki la fiy jëlee it doo fi jëlee sa bopp dañ la fiy jëlee rakkabal gi mooy turjaxoona def na leen delloo ñu fay leen seen jëf yaayam naa su yéen waa mag xad jaatkum dikkal na leen maw'izatun waraate min rabbikum bu tukkee seen borom parce que ñoom la téere bi wàcc buñ ko yaxalee màkk it nit ñëpp rek lañ ci jublu min rabbikum bu tukkee seen borom alxuraan nekk na téere bu bàyyeekoo ci seen borom mu ñëw di leen waar ci def leen lii yàlla bëgg bàyyi leen lii la yàlla bañ loolu mooy mawiza wa shifaa'un mu di saafara li maa fi suduri li nekk ci dënn yi mu leen di gindi yóbbu leen ci pas-pas bu wér ngeen man pas-pas bu wér mucc ci pas-pas bu yàqu ak sikki sàkk waxu dan njub la moom alquran bu leen di xettali ci cànkute wa rahmatun yéen mande la lil mu'minina ñeel way gëm yi mu ne aay bi soo ko seetee làmboo na ñetti pàcc yépp muy sharia ak tariqa ak xaqiqa maw'izatun min rabbikum loolu mooy sharia wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan loolu mooy tariqa wa rahmatun lil mu'minina mooy xaqiqa bu ci nekk rek mooy yóbbu borom dafa mel ni yoon la rek parce que waaraate wi
moo la yóbbu mooy sharia moo la yóbbu ci jëfandikoo liñ lay waaree ak jaamoo ko yàlla tegu ci njub yaa ngi ci yoonu njub muy tariqa yoon woowu boo ca nekkee lam lay jural mooy xàggale la ci ngërmande yàlla nga dal di dem ci xaqiqa xul waxal bi fadlillahi ci ngëneelu yàlla muy lislaam wa bi rahmatihi ak yërmandeem muy alquran wa bi zalika ci loolu fal yafraxu nañu bég xayrun moo gën mimma yajmauna ci li ngeen di dajale yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal saw xeet ne leen nañu bég ci ngëneel ak yàlla gii di lislaam ak yërmandeem gii di alquran moo gën li ngeen a dajale yépp di ko bigee gañe nañ nangam xam naa nangam jot naa ci nangam ba tax ngay bég mu ne la gën a jarab bég mooy yàlla baaxee la nga bokk ci lislaam yàlla baaxee la nga mokkal dara ci alquran loolu moo jarab bég ndax loolu moo gën li ngeen di dajale yépp wa bi dalika falyafrahu wa xayrun mimma yajmaun léegi naa sama benn mbokk murid di wax ne mu ne sëñ Saaliw daf daan wax ne aka neexoon mu am àddina yépp mu def ko ay daara kenn ku mokkal fatiha génn ci doy na ko yóbbal yomal xiyam kenn ku mokkal fatiha xoolal yéeg-yéeg boobu rek àddina yépp mu def ko daara bu ci kenn ku mokkal fatiha génnee loola doy na yóbbal mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun ngeen ak yàlla kuy jàng fatiha kay fekk na mu gëm alquran kon xam na lislaam wa bi rahmatihi mokkal na lépp doole ci alquran muy fatiha wa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun parce que loo fi mën a dajale da nga ko fi bàyyi wàcc ko te alquran ñoom liñ ci xam ak ngëm yàlla da nga koy yóbbaale mu ne dégg leen ci loolu ndax moo dajale xiw yi yépp nit ñi ci wàllu xiwal nag ay xaaj lañ am na ko xanaa day bég ci xiwal ndax li mu bëgg moo dëppook bànneexu bakkanam moom kontaan na ci xiwal gi ndax xam na li bakkanam bëgg am ko xane moom day gis ne xiwal gi ci yàlla la bayee koyee moom dafay bég ci xiwal gi waaye xam na ne xiwal gi ci yàlla la bayee koyee wala boo xiwal gi sax yoonam nekku ci waaye bayee ko gi mu bayee koo ci yàlla comme boo gisoon nit ku bayee ko ci sa soppe sax ni nga xamee yëg-yëg ci moom noonu la ñuy jàppee xiwal jàpp ne ci yàlla la bayee koy ñu bëgg xiwal gi ndax fa mu bayee koy mu ne banu Israil yàlla daf leen fàttali ñoom seen bopp uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum ñoom xiwal gi la leen yàlla fàttali ñu bëgg ci xiwal gi waaye bëgguñu ci yàlla mi leen jox xiwal gi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla ngëneelam la leen fàttali ñaari maqaama yi bokkuñ de uskuru ni'matiya ñoom xiwal gi la leen yàlla fàttali ñu jël xiwal gi bëgg ci ba fàtte yàlla ñii nag ngëneelal yàlla la leen yàlla fàttali su fekkee ngëneelal yàlla la nag léegi doo gis xiwal gi borom xiwal gi ngay gis moo tax fa bi daalika falyafrahu ñoom dañuy bëgg ci xiwal gi ca kam bayee koyee mooy xawaas yi xiwal gii de ci yàlla bayee koyee kon bëgg naa ci ndax ca kam bayee koyee xawaas nag ñoom gisuñ sax xiwal ñoom ci yàlla rek lañ bëgg moo tax seen sikar mooy qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abun ñiy dàq sikar allah allah alquran na ko njëkk wax qul allah allahu rek la wax laa ilaha illallah nekkut fi kon allah sikar la qul waxal allah summa zarhum fi xawdihim yal'abun waaw waxal allah rek nga bàyyi leen ñoom ci seen caaxaan ya ndax yow effacé nga lépp gisatoo dara bay dàq dara ndax dara nekkut fi lu ñuy dàq lu dul yàlla tabaraka wa taala waxal allah rek ñooñu ci yàlla rek lañ bëgg gisuñu leneen mu ne ci wàllu sant itam ay xaaj lañ ci am na koy sant xiwal am na koy sant aji xiwal am na koy sant daa iman kii sant xiwal moom bu ñàkkee xiwal rek dal di ñànki xame jikkoy ku goraadi ndax li tax gisul xiwal te xiwal lay sant am ko xane moom day sant ki xiwal gi jógee kooyee kooku itam xiwal gi dana ci bég waaye mbégteem mu nga ëpp ci ki ko jox xiwal gi am ko xane mooy sant daa iman boobu nag moo jara njëkkalante
qul waxal araaytum xibaar leen ma ansal li wàccee na ko allahu yàlla lakum ñeel leen miriskin ci warsak waaw gis ngeen li yàlla wàccee ci warsak fa jaaltum ngeen def minu ci moom xaraaman lu xaraam wa xalaalan ak lu dagan yàlla bind mbindeefam warsagal leen yéen ngeen tànn ci lu xaraam tànn ci lu dagan ngeen jël banera ak saiba ak médd li ngeen daganal li ngeen xaraamal li ngeen daganal góor ñi li ngeen xaraamal ci jigéen xuluxal àllaahu ndax yàlla azina moo digal lakum ñeel leen lool yàlla moo leen jox ndigal ci xaraamal ak daganal déedéet amaana laay ma ndax ci yàlla taftaroo na ngeen di fent ay fen am li fi nekk xalal laay ci yàlla taftaroo na ngeen di fent ay fen da ngeen wax lu ngeen xamul rek ama wan nu lazina dégg njortu ñi nga xam ne yaftaruna dañuy fent xalal laay askana yàlla alkadiba fen yawmal qiyaamati kere yawmal qiyaam lan mooy seen njortu dara kanaa mbugalam yàlla inna laa nak yàlla la ko fadalin borom ngëneel la ala naasi ci doomu aadama yi yàlla mu ne man ko jox ngëneel nit daal parce que day tooñ fi mu tooñee rek mënoon naa ko faaray mu dem safara waaye ma may ko mu dundaat ba gis ne lii baaxut mu tuub génn ja raxasu ba set loolu may naa ko inna laaha la ko fadalin ala naasi boo xoolee sa bopp ci biir mbindeefi yàlla yi danga xam ne ngëneel gu rëy la la yàlla jox walakin aksarahum wante ñu gën a bëri ci ñoom laa yashkuruun duñu sant xiwal gi leen yàlla defal wa maa takunu doo nekk yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi sha'nin ci mbir wa maa tolloo doo jàng minu ci mbir mooma min qur'aanin ci alquran ji yàlla wàccee ci yow wala taamaloona du ngeen jëf yow ak sa xeet waaw xitaab bi moom la ñuy waxat waaye moom kenn la ko xam ne mbooloo la taxawee moo tax fële ma kon iltifaat mu ngi fi ci balaaxa tëkkoonu fii mu andi wala taamaluuna waxul wala taamalu mu dëppoog tëkkoonu loolu la ñuy wax iltifaat kenn la ku yor kàddu mbooloo wala kenn la ko xam ne kulli yàlla moo tax yàlla di ko taxawal ci mbooloo wala taamaluuna du ngeen jëf min amalin ci benn jëf ilaa kunna lu mooy nekk nañ ñun yàlla alaykum ci yéen shuhudan di way fuglu di way teew ba ngeen a def jëf ja istu fii doona ba ngeen di commencé fii ca jëf ja yàlla mu ne xamul dara looy nekk ci mbir moo xam sax nga nekkee te jàng ca mbir mooma wala boog alxuraan nga fay jàng mi yàlla wàccee ci yow du ngeen jëf benn jëf ci jëf yi lu ma yàlla mu ngi teew ànd ak yéen ba ngeen di tàmbali ba kere ngeen di jeexal wa yax sa wudu fàddu xam rabbika wali sa borom min misqaali darratin lu toll ni pepp sarra muy sanqalañ lu toll ni sanqalañ sax humput yàlla ci suuf si fil ardi ci suuf si wala fi samaayi du càggeen asamaan wala asxara du càggeen lu gën a tuuti min daalika ci sanqalañ wala akbara du càggeen lu ko gën a rëy ilaa fii kitaabin lu may muy nekk ci tiire mubiinin bar aji bir mu ne jaam su fekkee tolluwut ci muraqabatul oliya mooy fuglu yàlla ba dara desul lu dul yàlla te mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis mu ne muraqaba nag aay wi làmboo na ko taruk teew ak borom bi tabaraka wa taala ba mel ni yaa ngi koy gis soo amul loolu nga am muraqabatu suxra mooy nga jàpp ne yàlla moom mu ngi laa gis waaw yàlla mu ngi gis kulliyatu jaam bi daa iman dara na buut ci moom aaya bi mooy mawqiful muraqaba nga xam ne moom la ñu tuddee ñoñ muraqaba aaya bi mooy seen sayru mooy seen doxukaay doo nekk ci menn mbir doo ca jàng sax alquran doo jëf benn jëf lu may man yàlla maa ngi teew ba ngay dugg ca jëf ja sax dara duma fàddu nag mu xam lu tuuti ba ni sanqarañ ci suuseeg asamaan si moo xam lu ko gën a tuuti sa wala lu ko gën a rëy lu may nekk na ci téere jëf yi ku teewlu aaya bii rek dal di taxawee ay ndigalam bàyyi ay tereem mu ne doomu aadama tey su naroon a def lu ñaaw mu yëg ne ko mag ci dëkk bi mu dëkk wala ci ay kilifaam mu ngi koy gis dafay dal di jàjju dootu ko nangoo defati naka nag kabirul mutaali muy yàlla tabaraka wa taala su la wóoree ne heure bu nekk moom dara wump ko ci yow rek da nga dal di jàjj ci lim tere mu ne benn jigéen bokk ne mu ngi bokk ci saalihiina yi xam nga liñ xamoon ci arab mooy saalihaat
lu tax mu andi ko ci saalihiina alquran lay topp parce que yàlla moo wax Maryam ne ko wa kaana minal qaanitiin mooy daf ko notal taxawaayam bu rëy bi moo tax mu jox ko jamu sëkkri saalih boole ko ci góor ñi alquran dana koy defal Maryam dafa ne waaye dafa ñëw ci moom genn góor gu bon di ko sàkku moo ko man de balaa ngaa jot ci man de da nga tëj buntu yëpp kenn duñu gis mu ne waa ji dal di jóg tëj buntu yëpp mu ne ko dal di ñëw mu ne ko des na ñaari bunt mu ne ko benn bunt desu tëj naa yëpp mu ne ko des na ñaari bunt benn bi mooy sama diggante ak yow ak suñ diggante yàlla tëjuwut sama diggante yow tëjuwut ndax buñ defee lu ñaaw lu àddina yàgg-yàgg waxtu bu ma la gisee naa xam ne siq naa yow lu ñaaw yooyu da nga xam ne siq naa man lu ñaaw bunt boobu forcé nga tëj yàlla itam buñ defee lu ñaaw danañu gis bunt boobu fokk nga tëj ñaari bunt yi nag boo leen mënta tëj li nga bëgg mënul nekk kon mooy li nga bëgg mënul nekk rek loolu yëpp musaahada moo ci dimbale borom kuy làqatu daal te wóor na làqatu ya kenn mënu ko def yàlla booye boo génn ci làqatu alaa dama ne inna awliya allahi naka wëlli yàlla yi laa xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom walaa xam déet ñoom yaxsanu nañu di jàq wëlli yàlla yi duñu ragal ca fañ jëm duñ jàq ci li paasi wëlli yàlla tabaraka wa taala du ragal ca fam jëm du jàq ci li paase laa xawfun alayhim walaa xam yaxsanun nañ ci yàlla boole ñan ñooy wëlli yàlla yi alquran mooy firi boppam mu ne allazina mooy ñi xam ne amanoo gëm nañ wa kaanoo ñu nekk yattaquuna di ragal yàlla mooy kii jëf ndigalu yàlla yi di bàyyi tereem lahum ñeel na leen albusra mbégte fil hayaati ci dund adduniya bar aji suufe xadis ba firi ko xaakim nettali na ne mooy gént gu baax gu waay gis wala ñu gisal ko mooy lahumul busra fil hayaati dunya wa fil aaxirati ak ci àllaaxira muy ajana ak yoolu ajana laa tabdila déet aji soppi li kalimaatillaahi ci kaddu yàlla gim dële kenn du ko dindi daalika lii ma la tuddal fexe ba dugg ca wala fexe ba am ko huwa moom alfawsu mooy gañe alaadimu gar aji màgg tudd na moom yàlla tabaraka wa taala wali yàlla yi mu ne wali yàlla nag duut ak mbokkoom xamut xeet xamut dëkk wali yàlla daal kenn rek la mooy ku ragal yàlla rek kooku mooy wali yàlla ragal yàlla itam ñaari baat rek la mooy def lim digle bàyyi lim tere def lim digle bàyyi lim tere te loolu dangay bàyyi ci biti bàyyi ko ci biir lim digle it nga def ko ci biti def ko ci biir mu ne kon dafay mel ni wali yi day séddale ko ñaari xaaj wali yu suxra ak wilayatul kubra mooy képp ku jikkoo benn jikko bu alxuraan tagg jullit bu jikkoo jikko bu alxuraan tagg rek am na wilayatu suxra alxuraan tagg na muñ kon bu nit nekkee muñ kat am na wilayatu suxra alxuraan tagg na dëddu àddina tagg na julli tagg na joxe sa xalal ci yoonu yàlla su jaam jikko nekkee jullit jikko boobu rek dafay dal di nekk waliyu sharia am na wilayatu suxra mooy bu mu ci mën a doon nag leen rek la mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi loolu la Abu Hanifa daam junji mu ne su boroom xam-xam yi nekkul wali yàlla kon yàlla xamul waliyu mu ne wilayatul kubra nag mooy ku xam yàlla tabaraka wa taala xam ko xam ne kowee na gëm ko kowee na wóolu ko waaye xam ak musaahada ak ayaan nga xam ne dem nga ba yëgatoo lu dul xamam gi loolu mooy wilayatul kubra loolu ngëneelal yàlla la moo koy jox ku ko soob waaye caabi yépp mooy ragal yàlla daal mooy caabi mboolem càkkutéefu jaam comme ni ñu ko alquran di jàngale jaam su fekkee dafa bëgg xam-xam alquran ne na ragal yàlla moo koy maye wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim alquran ne na ragal leen yàlla xamal leen te yàlla mooy jàngalekat boo xam ne bi kulli shay'in alim waaw bu fekkee wilaaya nga bëgg alquran ne na ragalal yàlla ndax mooy maye wilaaya ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun
lum ci teg alladina amanu wa kaanu yattaqun bu fekkee ajana nga bëgg ragalal yàlla ndax kat ajana ba ko yàlla tuddee ak lam fa def ci xiwal yépp def ni uiddat lil muttaqin ñi ragal yàlla laa ko préparé kon ku bëgg ajana ragalal yàlla bu fekkee mucc ci safara nga bëgg ragal yàlla mooy yoon wi ndax alquran kat ba mu waxee safara ak la fa nekk yépp na yéen ñëpp da ngeen fa jaar lam ca teg mooy summa nunajji llaziina ttaqaw dafa wax ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya amul kenn ci yéen lu mooy dana dem safara te loolu yàlla xàtte ba dogal ko la mu ne benn yëgoon ne ay kon kay bu yeboo ñu ne yéen ñoo ne képp yéen ndax yàlla nee na ñun ñëppay dem safara kon nag ñu ne yéen ñëpp ñooy bokk nekk safara benn xaalim na ko da nga seetluwut aaya bi de summa nunajji llaziina ttaqaw buñ jaaree safara di ko jéggi julli di dañuy jéggi sira romb safara dem wante yàlla mu ne man maay musal ñi ragal yàlla yéen ngeen des fa yéen ñi ragalul yàlla summa nunajji llaziina ttaqaw la ci yàlla teg ma musal ñi ragal yàlla kon ku bëgg a mucc ci safara ragal yàlla mooy yoonu mucc ci la doo xam nag tàqaleeg aaya bi ndegete jaar gi ak dëkk ca duñ benn lii yépp nit a nga koy xamee ci ragal yàlla jaam su xamee ay noon yu koy fexeel mu bëgg a mucc ca noon yooyu yoonu mucc yi mooy ragal yàlla in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a alxuraan nee na su ngeen muñee te ragal yàlla fexeem seeni noon du leen wàññi dara su fekkee da nga bëgg mujj rafet alxuraan nanga ko diggee ci ragal yàlla wala aqibatu lil muttaqin su fekkee jaam dafa nekk ci tartar bëgg yàlla mu yërale ko génne ko ci jafe-jafe ragal yàlla mooy yoon wi wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib ku ragal yàlla yàlla defal la ak génn ci xat-xat jox la warsak foo ko njortoo ku bëgg yàlla yombal sa mbir te ñun ñëpp bëgg yàlla yombal suñu mbir wax dëgg yàlla lii yoon wi mooy ragal yàlla wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra ku ragal yàlla yàlla def ci seen mbir yomb yomb yal nañu ko yàlla boole defal ku namm mbégte ci àddina ak àllaaxira ragal yàlla mooy yoon wi lahumul busra fil hayaati dunya wa fil axirati ku bëgg yàlla bëgg la ragal yàlla moo koy maye inna laa yuhibbul muttaqin mbëggeel ak yàlla yaa ngi koy amee ci ragal ku bëgg a bokk ci ñu tedd ñi ragal yàlla mooy tax nga bokk ci ndax alxuraan ne inna akramakum indallaahi atqaakum la ci teg kon caabi càkkutéef yi yépp yu àddina yeg yu àllaaxira yi yàlla nga ko tënk ci ragal yàlla la ko teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàllaa ngeeg jaam yoo xam ne duñu anbiya duñu shuhada duñu yonent sëyituñ waaye anbiya yeeg shuhada yi dañ leen di ñee ca barab bañ xam ci yàlla ak jege giñ ko jege benn arab yi ne ko melalal ma ko yow mi yàlla yónni mu ne ko nit lañ ñoo xam ne doomi ay nit lañ dañoo dajaloo ci yàlla te ak bokk dajalewul leen séddoo xalal dajalewul leen waaye dañoo dajaloo ci jëmmi yàlla ji di toogaale ci jëmmi yàlla ji di seeraante ci jëmmi yàlla ji di jëriñaante ci jëmmi yàlla ji am nañ ci yàlla boole suñu xand gi mu ne ñooñu de xam nañ kóolute bu nit ñi di jàq ñoom da leen di fekk ci kóolute mooy ñi bëggante te yàlla tax dañ leen di sampal ay min bari leer di leen keral keroog xaras bis boo xam ne genn ker xamut lu mooy keroog xaras xadis ba nee na juróom-ñaari façon nit dinañ leen fa keral imam bu mandu mooy njiit lu mandu ndaw lu nangoo jaamu yàlla saabun nasha'a fi ibadati rabbi waaw ndaw lu nangoo jaamu yàlla ñu bëggante ngir yàlla waa joo xam ne xol bi dafa aju ci jàkka waxtu wu jullee xelam maa ngi ci julli jihaad ak ko xam ne dafa génn waxtu wu demee xelam maa ngi ci jëlluwaat ak ko xam ne jigéen ju xam taar xam daraja daf ko woo ci boppam mu man caa jot lànk ne ko dama ragal yàlla ak ko xam ne nii dafa wéet xelam daj yàlla ay ronkoñam tuuru ndax ragal yàlla ñii ak ko xam ne dafa saraxe dara di ko nëbb ba bëggul sax càmmoñam bi xam li ndeyjooram bi joxe
juróom-ñaari xeet yi yàlla daa leen keral bis boo xam ne ker xamut yan nañ ci yàlla boole mu ne juróom-ñaari yépp nag bi ci gën a yomb mooy bëggante ci yàlla waaw bëggante ci yàlla moo ci gën a yomb ci juróom-ñaari fa la seytaane jonkon nag bëggante moom dafa mel ni man rek est ce que gën a jëfe sax léegi ndax bëgg rek ngir yàlla kooku ku bëgg yàlla rek moo ko man nit xadis ba nee na mu ngi ànd ak ki mu bëgg al mar'u ma'a man ahabba moo tax mbëggeel jaamu yàlla la du ku la neex jox ko nag ku seet benn yéeféer wala benn kàccoor nga bëggal ko sa bopp ba mu gënal la lu ne boo léegi yomal xew nga dekk ñu ne demal ànd ak moom nag te wóor na ne ki yomal xew bëggoo ànd ak moom nga jox ko mbëggeel ak jaamu yàlla gu toll ni giñ war a jox nit ku baax xadis ba nee na nit ku mbëgg lay àndal yomal xiyaam awliyaawullaahi mu ne du aw giir goo xam ne ñoom rek ko war a dox du aw askan woo xam ne ñoom rek ko war a dox awliyaawullaahi daal mooy ku bëgg yàlla topp ko ku bëgg yàlla topp ko ak foo mën a bokk ak dëkk boo mën a dëkk bokk nga ci wàlli yàlla yi tabaaraka wa taala loolu moo tax Salmaan bis muy kafa ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne deful mbir mi ci sa loxo bi ndax bu ko defoon ci sa loxo bi kon mën naa am nga jox ko Abu Taalib mi sa bay jur ak Abu Lahab wante ci loxol yàlla la nekk loolu moo tax man mii Faris laa bayee kooyee Suhayb boo ngi nii Rome la bayee kooyee Bilaal la ngi nii Habasa la bayee kooyee te parfum bi xañ ci yow ba tax ñun ñu gëm ko topp la sa doomu bàyyi tax yi ak sa bàyyi tax yi ñoom lànk nañ bañ ne duñ ko topp kon bu doon askan ñoo ci gën a xëy bu doon jege ñoo ci gën a xëy bu doon dëkk ñoo ci gën a xëy waaye mbir mi ci loxol yàlla la nekk alhamdulilah loolu tegtale ne mbir mi ci loxol yàlla la nekk kum ci boole nga bokk kum ci boole gu doo bokk la tabdila déet aji sappi li kalimaatillaahi ci du kàddu yàlla gim tëral kenn du ko dindi zalika loolu de zalika fexe ba am ngërmande yàlla koo moom alfawsu mooy gañe alazimu gar aji màgg lañ nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégte mi lan la mu ne yonent jeex na dara desit fi lu mooy bégleeg yàlla ñu ne ko luy bégleeg yàlla mu ne mooy gént gu baax gu nit ku baax def ci boppam wala ñu gisal ko mooy ndax gént kat degereem mooy buñ séddalee martaba nuboo ñeent fukk ak juróom benn xaaj gént ak nit ku baax moo tolloo xaaj ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni mu sax Makka fukki at ak ñett gàddaay dem Madina am fa fukki at kon diiru nubuwaam ci biti ci kaw suuf mu ngi nekk ñaar fukki at ak ñett yooyu am na ci juróom benn weer yoo xam ne gént la te ci nubuwa gi lañ ko boole léegi nag boo jëlee martaba nubuwa ñaar fukki at ak ñett boo ko divisé ci 46 fois 6 mois la lay jox boo jëlee 2300 yi nga divisé ko 46 fois 6 mois la lay jox loolu moo tax ñu ne gént ak nit ku baax moo tolloo xaaju nubuwa buñ xaaj ñeent fukki yoon ak juróom-benn mu ne xaaji ngëm yàlla itam juróom-ñaar fukk la ak juróom-benn bi ci gën a kawe nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ci gën a suufe mooy dindi lor mu nekk ci yoonu jullit yi gént ku baax gu waay gis wala ñu gisal la ko jaam bu baax du génn àddina lu mooy mu gis jotaayam ca ajana wala ñu gisal ko loolu mooy lahumul busra mu ne nubuwatu moom jeex na waaye ilham moom des na ba yàlla tëjee buntu nubuwatu ci la humpi buntu wilaaya wali yàlla yi duñu yonent ndax yonent doo xam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi lañ maanaam yonent bi moo leen délégué ay ndawam lañ duñ dañ di fi nekk mukk mooy hadis ulama ummati te anbiyaa bani israil ndax ñoo doon la anbiyaa bani israil doon taxawee borom xam-xam xeetam ñoo ko wutu ci ñoom ci dëgëral lay ñeel xeet bi ba àddina di tukki wala yox sinka bu mu la jàqaloo xawluhum seen wax naan la doo yónent wala leneen lu dul moom innal izzata naka tedd nga lillaay ñeel na yàlla jami'an boole seen kattan nag tedd nga yàlla rek la nekk foofu moom yàlla as-sami'u mooy aji dégg li ñuy wax
al alimu mooy aji xamitam seeni jëf xam nga ki la wax bul jàq jox na la garante ak lu tax doo jàq mooy as-samiul alim parce que lépp lu la war a jaaxal buñ koy fexe moom dégg na ko buñ koy wax dégg na ko buñ koy fexe xam na ko kooku kay bu la waxee bul jàq sa xel mi dal moo tax toujours alquran la muy tëjee aayaam day ndar képp maanaam aaya bi toujours lu tax bul jàq parce que ki la jox garante ak bul jàq as-samiul alim mooy dégg lépp moo xam lépp mooy aji teddal mooy aji toroxal ku tedd ci lu dul yàlla ku torox la ku ne mu tedd nga ne teddee ci yàlla tabaraka wa taala loola mooy tedd nga giñ xam ku xam boppam rek xam nga yàlla tabaraka wa taala xam sa bopp ci torox xam yàlla ci tedd xam sa bopp ci lottu xam yàlla ci kattan xam sa bopp ci nay xam yàlla ci tabe siba yu baax yépp boo ko dellooyee ci yàlla yow doo dese dara ngay dal di nekk jaam rek nga xam ne lii loola moom lañ junj ko xam sa bopp rek dal di xam yàlla jaam bu dellooyee sifaatul husna yépp ci yàlla doo di deseeti benn yiw loolu moo tax ñooñ ngëneel di wax ne ñoom xamuñ benn yiw buñ def parce que gisaluñ ko seen bopp delloo nañ ko yàlla alaa dama ne inna lillahi naka ñeel na yàlla maa fi samawaat lépp lu nekk ci asamaan ma maa fil ardi ak li nekk ci suuf ay jaamam lañ ay moomeelam lañ ay mbindeef lañ ba maa yettami wax topput allazina ñi nga xam ne yeddoona dañuy jaamu min dunillahi lu dul yàlla shuraka ay bokkaale in yettabi'una naka déet ñuy topp ci loolu ñu nekk illa danna lu mooy njort rekk tax ñu wax ko ne yàlla yi ñuy topp mu ñoo leen ram mu ëllëg wa in hum naka déet ñoom illa yaxrusuuna lu mooy dañuy tàndale dañuy fen rek mooy wax luñ xamut foo moom yàlla allazi mooy ki xam ne jaala moo def lakum ñeel leen al arda suuf si li taskunu ngir ngeen dëkk fii ci suuf si wa nahaara mu def bëccëg bi mubsiran ngeen di ci gis moo def bëccëg pour mu nekk dalukaay boo xëyee di ñar-ñari sonn lool bu guddi jotee lépp wàcc nga dem dallu ji li taskunu kenn ku nekk dal noppale ko su bëccëg jotee ngeen gis mën a doxi seen soxla gis nga fii laaj noppale ko mu lëndëmal ko parce que ku bëgg a noppale ko amoo soxla ci leer mu lëndëmal ko ba ku nekk mën a toog noppale ko bëccëg bi laaj gis ndax mën a fàggu ji mu leeral ko ba ku nekk boo xëyee mën a doxi sa soxla xam nga ne su fekkoon heure bu nekk boo gisee da ngaa taxal làmp kon facture yi doon na gën a yokk de bu dégg bëccëg booy dox ci tali bi sax lëndëm la forcé nga taal lamp yàlla mu ne bëccëg fàggookaay la ma leeral ko guddi dallookaay la ma lëndëmal bu nekk ma defee ko nim laaj su guddi jotee ngeen dallu ji su bëccëg jotee ngeen fàggu ji ine bi daa rek nekk na ci loolu la ayatin mandarga yuy tegtale kenn yàlla gi wante li xaw mi ñi yàlla nit yes noona ñooñ dinañu dégg ak settantal xaala wax na ñoom yahudi ak nasaraan yi ak ñiy def li ne malaaka yi doomu yàlla lañ lan lañ wax ittaqatallaha waladan ñu ne yàlla dafa adopté dafa jàpp yenn ci nit ñi ñu di ay doomam wala dafa jàpp malaaka yi ñu di ay doomam ittaqata jàpp ne allahu yàlla waladan doom subhanahu tudd naa sellam huwa moom yàlla alxani mooy aji doylu doom faqiira ko xam ku xani lu ma lan lay defee doom yàlla xani la ñun dañuy sàkk doom ndax li tax mooy yàlla moom du xam doom mooy ñu ne waaye dafa adopté yàlla mu ne déedéet man xani laa ama soxla ci doom ñun boo gisee ñuy soxla xoo doom mooy boo fi nekkee mu jàppale la boo joxee gannaaw mu continuer mu ne ñàkk doom ci ñun manki la waaye xam doom ci wàllu yàlla manki la loolaa tax yàlla soxla woo doom mu ne li tax doom ci ñun xam njëriñ mooy kenn ku nekk xam na lu mu nekk su doom ñëwee daf lay jàppale ci loola di la dimbale kenn ku nekk ci ñun mu ngi xaar dee bëgg na bu dee fa mu nekkoon doomoon def fa di continuer la mu doon def lii mooy soxla xoo jëm ci doom ku mu waroon ne du soxla woo ku la dimbale te doo dee looy defee doom yàlla nag mooy kooku yàlla mooy ko soxla woo kenn ku ko dimbale te xaarut dee bay bëgg ku ko fi wuutu ku soxla woo koo dimbale xamoo soxla ci ku lay wuutu nag kooku da xamoo soxla ci doom loolu ñeel na yàlla maa fi samawaat lépp lu nekk ci asamaan
wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf moo tax doom bu nekk itam war ngaa xalaat li yàlla wax noonu ne moo tax soxla woowu doom kon boo xamee doom nekkalul la ci loolu rek daanaka njëriñal doom nga dafay mujj dal di dàqu souvent nag mën naa mujj nekk noom sax ndax li gën a métti mooy ko séentu njëriñ mu far ñëw nekk lor wala mu far xamul la benn njëriñ booy mujj nekk noonu waaw doom boo dekkee mu jàppale la boo deewee ba continuer loolu ñaar yooyu nag bu ci dàqoo léegi mbugal lay mujj nekk rek na nañ ci yàlla musal loolu ñeel na yàlla maa fi samawaat lépp lu nekk ci asamaan wa maa fil ardi lekk ci suuf moo ko moom moo ko bind ay jaamam lañ ineen ndekum naka nekk na fa yéen min sultaanin ci lay ineen ndekum bu fekkee nekk na fa yéen min sultaanin ci benn lay bi haada ci wax gi ngeen wax ne yàlla xam na doom ah ineen ndekum naka dédd nekk fa yéen min sultaanin ci benn lay bi haada ci wax gi ngeen wax ne yàlla xam na doom xamu leen ci benn lay ineen ndekum naka dédd nekk fi yéen min sultaanin ci benn lay bi haada ci wax gi ngeen wax ne yàlla xam na doom xamu leen ci genn lay ataquluuna ma ndax da ngeen di wax alallaay askane yàlla maa laa ta'lamuuna lu ngeen xamut mooy istifhaamu tawbiix da ngeen askane yàlla lu ngeen xamut buñ leen waxee ne yàlla xam na doom xamu leen ci benn lay kon fu ngeen ko teg xul waxal inna lazina naka ñi nga xam ne yaftaruuna dañuy fent alallaay askane yàlla alkadiba fen laa yuflihuuna duñu texe mataawoon bànneex la moom àddina rek bu tuuti mataawoon bànneex bu tuuti fi duniyaa ci àddina summa ilaynaa topp jëm na ci ñun marji'uhum seen delluwaay ñépp ci yàlla la ñuy dellu tabaraka wa taala summa nuziiquhum topp ñu ñamal leen alaataaba mbugal ashadida bara aji tar gannaaw seen ak dee bi maa kaanu ci sababu lañ nekkoon yakfuruun di ko weddi yàlla ci àddina yàlla tuddee na àddina bànneex bu tuuti xooña nag jëmee ñu ci àllaaxira nañu moom moo gën te day des wala axiratu xayrun wa abqa mu ne mbir muy des moo gën muy jeex waxuma laak nag mu gën ba pare far di des nag mu ne xoona xawaasul xawaas yi ci ñun boromi jagle yi ci biir boromi jagle yi ci ñun jëmee leen ci xadra am moom borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla kat wallahu xayrun wa abqa wala axiratu xayrun wa abqa mooy martaba bu njëkk bi ñi ko romb nag ñoom àllaaxira sax ñoom yàlla rek lañ bëgg mu ne dara juy jeex dara juy des moo ko gën bu ñee moo woon sax te bii di jeex bii des féete ko kaw waxuma laak nag bii day jeex bii gën ko ba pare di des am na ci ñoom nit ñi mu ne ñoo xam dañuy wax na yàlla nag ma may àddina te àllaaxira moom bëgguñu fa dara fa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaaq am na ko xam ne kër yi yépp àddina la xam nga àddina ju deferu wala ju neex wala moyen kum taxoon nangoo nekk góor jigéen xam nga ne waliyaadu billah àddina jooju dara jaru wa maa lahu fil aaxirati min xalaaq àddina ju deferu te àllaaxira doo fekk dara yal nañ ci yàlla musal ku nam mu yoolu àddina yàlla mu ne ma jox ko àddina te àllaaxira doo fekk dara wa man yurid sawaaba dunya nuutii minhaa wa maa lahu fil aaxirati min nasiib moog wa maa lahu fil aaxirati min xalaaq ñoo tolloo ku nam mu àllaaxira nag te def luy mayee ku bëgg àllaaxira yow sa jëf jooju luñ gërëm la man araada al axirata wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'minun ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuura kon xam na sarta soo bëggee àllaaxira te def lu wane ne bëgg nga àllaaxira te fekk bi nga koy def nga gëm yàlla sa jëf jooju luñ gërëm la mu ne am na ci nit ñi itam ñoo xam ne wa minhum man yuriidu ku bëgg yàlla tabaraka wa taala mu ne ku bëgg yàlla nag yàlla moo gën te yàlla mooy kii des doomu aadama ala kulli xaal wóor na ko ne day dee ak lu mu gudd fanit wóor na ko ne day dee mu ne kenn ci nit ñi dafa mébét na man de maa ngi ndokkeel banu Israël banu Israël de seen fan yu guddi yi juróom-ñeenti téeméeri at juróom-ñetti téeméeri at junne at ay ñu ne suñu amoon fan yu guddi yi
Amr ibn Abdul Aziz ne ko ah njartuxuma loolu lu may wax nga wax ju rëy de kanaa xamoo ne yàlla namut ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy màggat ba seen der yi di wow ci seeni jëmm dund bu xamul njëriñ yàlla namut ko ci ñoom bari na dund bu gàtt te yàlla def ci njëriñ yu ëpp sax yim def ci dund bu gudd ndax tey bu fekkee laylatul qadar rek gën na juróom-ñett fukki at benn guddig laylatul qadar gën juróom-ñett fukki at nga fekkee ñeen fukki weer koor wala juróom fukk wala juróom benn fukk wala juróom ñaar fukk juróom-ñett fukk ak lu teg soo ko multiplier juróom-ñett fukki yoon ñaata xat nga am te dañ la wax ne moo gën waxuñu moo tolloo kon kay li olof yi di wax bëri le barkelee ko gën moo ñu dal kon dund bu bëri te barke dund bu barke moo ko gën du jëmm yàgg fi moo am njëriñ jëmmi li dund bi di def loolu mooy li am njëriñ loolu nag nit dana ko gàttale te yóbbu lu bari nit dana ko guddule te yàq ñàkk lu ne waaw mu ne yàlla mu ne dee du doomu aadama di ñàkk def de fokk doomu aadama dana ko def xam-xam du teree dee bu fekkoon xam-xam dana teree dee kon aadama du dee ndax aadama moom la yàlla reconnaître xalqoonam ba wax malaaka yi ñu sujjóotal ko waaye xam-xamam terewu koo dee Ibrahima xaritu yàlla bu fekkoon xaritu yàlla dana teree dee kon Ibrahima du dee waaye xaritoo yàlla terewu koo dee Muusa moom la yàlla waxat bu fekkoon jege yàlla dana teree dee kon Muusa du dee ndax yàlla fu ñil na ko hijaab day wax muy dégg nguur bu doon teree dee Suleymaan ak Daawuda duñu dee taar bu doon teree dee Yuusufa ak taaram ba kon du dee waaye taaram baag yépp ba dee ñëwee jëriñu ko ci dara mu ne xataa mbëggeel sax mënta jëriñ ci dee ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy soppe yàlla bi waaye terewul jege ko na fi mu ne xalal du jëriñ ci dee bu xalal doon ñàkk rey nit kon xaaru na des fi ndax caabim rek alquran dafa la tunna ubbi usbati ulil quwa àddina bànneex la bu tuuti te dee mënta ñàkk alaxira moo gën yàlla moo gën kon nag ku xebu wut ñaar yooyu rek mu ne saar nag su wàccee màkka fokk mu gaaral xistatul anbiya yi lan lañ ciy jàngee mooy yàlla day gaaro xaale xuraysin moo yónni woon naa yónent ci aw xeet ñu weddi ko man yàlla ma xalak leen léegi yéen itam yónnee naa leen yónent su ngeen ko weddee bàyyi wu leen weddi gi ci alkandeek la daloon ñañ yónni woon rek moo leen di dal waaw maanaam yoon wi nga jaar de diw def ci jaaroon xal ko bu amee xel nga dangay wàcc yoon wi moom loolu moo tax xissa di ñëw toujours ci saaru mag xissatul anbiya wallu jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhim ci ñoom xéebéeri màkke yi nabaa nooxeen xibaaru yonti yàlla noo isqaala ba waaye li xaw mi ñeel nitam ne yaa qawmi yéen soo nit in kaana ndem nekk na kabura di diis aleykum ci yéen maqaami samak sax wa taskiiri ak samak waaraate ci yéen bi ayaatillaahi ci aaya yàlla yi faala laahi ci yàlla tawakkaltu laa sukkandiku nooxul ne su fekkee dafa leen seene ak li ma wax daf leen seene ah man de yàlla laa sukkandiku faale wu ma leen de faaj mi hoo dajale leen amrakum seen mbir wa shurakaakum ànd ak seen way bokkaale yi su ma laa yëkkun topp du nekk amrakum seen mbir xaleykum ci yéen uxumatan di doon lu nëbbu maanaam li ngeen maay fexeel jarul sax ngeen di ko nëbbu dajale leen yéen ak seen way bokkaale yi yépp ngeen lal seen pexe te bu leen ma ko nëbbu sax ngeen ñëw ci man ba xam man faale wu ma leen su ma laa yëkkun topp bu mu nekk amrukum seen mbir aleykum ci yéen uxumatan de luñ nëbbu ngeen di jaam jaaxle di ko feeñal jarul sax ngeen di ci jàq di ko nëbbu waaw uxumatan de luñ nëbbu loola ngeen dajale ko yépp pour jëm ci man bu leen ko nëbbu sax ndax jaakaar ne man xam na lu ma cee ragal li ngeen may fexeel bu leen ko nëbbu sax ne leen ko fàng man faalewuma su ma laa yekkun amrukum aleykum xummatan mooy bu leen ko nëbbu ngir ragal ne man dama ragal li ngeen a fexe su ma ko doo topp ngeen jublu ilaye jëm ci man su ko defee loola ngeen dajale ak yéen ak li ngeen dajale yépp ngeen jël décision nag pour jëm ci sama kaw wala tonsiloo ni bu leen ma muñal sax xam nga lii mooy day ab fit
ulul azmi mina rusuli lii fa la fitem àddina yépp nga taxaw jàkkaarloo ak ñoom wax leen lii lu ngeen man ak ñi ngeen yaakaar def leen ko ngeen jëm ci man te bu leen ma muñal sax nag fa in tawallaytum bu ngeen dëddoo bàyyi sama fàttali ak waaraate gi ma saaltukum laaju ma leen min ajrin ci genn yool gu ma leen di wax ne na ngeen ma ko jox in ajriya naka déet sama yool ila alallaahi lu mooy war yàlla sama fay yàlla rek moo ko war wa umirtu digaleef na ma an akuna ma nekk minal muslimiina bokk ci julli ji fa kaddabu lii mooy discours yonent yi waaye lu ci topp ci aw nitam fa kaddabu moo ci topp rek fa kaddabu ñu weddi noonu fa najjaynaahu yàlla mu ne ma mosoo ko may itam wa man maahu ak ñaan rek moom fil fulki ca gaal ga wa jaalnaahum ñu def noohun ak ña ko gëm xalaa'ifa ñu di kuutal gannaaw bu ñu labalee aw nitam wa aghraqnaa ñu labal allaziina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ bi ayaatinaa suñu kéemaan wa ayaatinaa ci suñu kéemaan nga muy mbënd ma tuufaanu noohum suuf si yëpp fees jël ak ndox ñoom ñëpp alku ba mu des noohun ak ña ko gëm fandur xoolal kayfa kaana kaawteef naka la nekkee aqibatul mundariina mujj ak ñañ doon waar fan lañ mujj mooy alku kon jàppal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi lay weddi dara duñ ko ci jëlee lu mooy xalku Quraysin ñooñu waxal seen doom yi lay weddi ne leen buñ wëññeekuut xalku rek ci lañ jëm sama baas naa topp ñu daal di yónni mi mbaa di gannaaw noohun rusulan ay yonent ilaa qawmin jëm ci seeni nit gannaaw noohun ñu yónni Ibrahima yónni Huud yónni Saalihu fa jaa'uhum ñu dikkal leen bil bayyinaati ci ay lay yu leer fa maa kaanoo nekk ñu la yu'minu di gëm bi maa kataboo lañ weddi woon bii ca sama bag yonent boobu ñëw ba yonent ba ñëw it taxul ñu gëm lañ weddi woon min qablu njëkk yàlla di ko yónni lañ weddi woon njëkk yàlla di ko yónni gannaaw bu ñëwee it taxul ñu gëm ko kadaalika naka noonu nat bon la ñuy kaste ala qulubil mu'tadina ci xolu way jalgati yi ba duñu nangoo gëm yàlla suma baas naa topp ñu dal di yónni min ba'dihim seen gannaaw ñoom yonent yi yonent yàlla Muusa gannaaw Ibrahima Huud Saalihu ñu yónni Muusa ndax ñoo ko jiitu wa Haaruna ñu teg ca Haarun ila Firawna jëm ci Firawna wa malaihi ak mbooloo xam muy Walid bun Musab bun Rayaan yaayaat naa suñu kéemaan ya muy juróom-ñeenti kéemaan jàng nañ ko suratul Araf fastakbaru ñu daal di réeréelu bañ a gëm yàlla wa kaanoo ñu nekk moom Firawna ki nitam xawman di nit mujrimiina ña di kàccoo falammaa jaa'ahum ba mu leen dikkale alxaqu dëgg meneen dinaa bu tukkee ci ñun yàlla xaaloo ñu ne inna haada naka li Muusa yore nii kat la siirun njabeer la mubiinun bar aji bir ñu ne Muusa de njabeer rek la yore xaala daal di wax Muusa ataquluuna ma ndax da ngeen di wax lil xaq ci dëgg lammaa jaakum ba mu leen dikkalee dëgg ngeen di wax asirun njabeer la haada lii la ma yàlla jox nii muy dëgg moom ngeen di wax ne njabeer la asirun ndax njabeer la haada li ma yàlla jox nii wala yem lu du texe de asaayiruuna njabeerkat yi man yow ma njabeer de parce que njabeerkat du texe xaaloo ñu ne ajiitanaa mbaaru dëgg ñu dikkee li tal fitanaa ngir nga wëññi ñu dañoo bëgg a détourné ci lu suñ bàyyi nekkoon Moussa mi dafa ñu bëgg a détourné ci luñ suñ bàyyi nekkoon xaala ñu ne ko ajiitanaa mbaaru dëgg ñu dikkal li tal fitanaa ngir nga wëññi ñu xamaa wajannaa liñ fekk xale yi ca loolu aba ana suñuy bàyyi wata koon a nekk la comment ñaar leen yeen ñaar alkibru yaaw ak nguur fil ardi ci suuf si mooy iltifaat ba tey ajiitanaa li tal fitanaa demiru xitaab la wata koona demiru xitaab la lëkkuma demiru tasniya la muy iltifaat wata koona nekk lëkkuma ñeel leen yeen ñaar alkibru yaaw ak nguur fil ardi ci suufu misra wa maa nahnu den ñun lëkkuma ñeel leen yeen ñaar bi mu'miniina ñu da way gëm ñun gëmuñu leen de mu ne aadaak nitu àddina yi toujours dañuy tuumaal ñi woote jëmee ci yàlla ci bëgg àddina ak bëgg nguur ak bëgg njiit ñu ne Moussa li nga def nii yëpp dañu bëgg a génnee lu suñ bàyyi nekkoon te boo ñu ci génnee kat dañu bëgg a détourner yóbbu ñuy topp la rek yow nga nekk buur ñun ñu nekk ñu lay topp te loolu duñ ko nangu mukk wa qaala daal di wax Firawna itoo nii andil leen ma bi kulli saahirin ci bépp aji njabeer alimin baraa ci xam ji njabeer de
nañ pang njaberkat yi andi leen ñu defanteeg Moussa wala maa jaa ba nga xamee ne dikk na asaharatu njaberkat ya xaala daal di wax lahum ñeel njaberkat yi Moussa yonent yàlla Moussa bañ ne Moussa benn nga sànni wala ñun ñu sànni imma an tulqu wa imma an nakuna nahnul mulqiin Moussa ne leen man de li ma leen wax mooy yéen ngeen njëkk a def xaala daal di wax lahum ñeel leen Moussa yonent yàlla Moussa alqu sànni leen maa li nga xam ne antum yéen mulquuna way sànni ngeen ko li ngeen a sànni leen falamma alqaw ba ñu sànnee seen buum yaak seen xeet ya xaala daal di wax Moussa yonent yàlla Moussa maa jiitum bihi sihr inna allaha sayubtilu maa li nga xam ne jiitum andi ngeen bii ci moom siiru njabeer dong la wala maa jiitum andiwu leen bii ci moom siiru lu mooy njabeer andiwu leen dara lu mooy njabeer waaw maa jiitum andiwu leen bisa in ci dara siiru lu mooy njabeer wala maa li nga xam ne jiitum andi ngeen bii ci moom asiiru njabeer dong la li ngeen andi daal njabeer dong la mooy istifhaam bi maanaam nafi waaw maa jiitum bi siiru li ngeen andi njabeer dong la waaw maa jiitum andiwu leen maa li nga xam ne jiitum andi ngeen bii ci moom asiiru njabeer dong la andiwu leen lu dul njabeer inna laa nag yàlla sayubtilu xasinaa far sayubtilu xasinaa yàq njabeer googu ngeen andi ndaxte kat inna laa nag yàlla laa yuslihu di defar xamalal mufsidiina jëfi yàqkat yi waaye yëq mu dëggal alxaq dëgg mu sax alxaq dëgg waaye yëq mu dëggal allahu yàlla alxaq dëgg bi kalimaat yi ci ay kaddu mu dëggal dëgg ci ay kaddu maanaam mu matal lim digg woon waaye yëq mu dëggal allahu yàlla alxaq dëgg bi kalimaat yi ci ay kaddu diggéem wala koriyaa donte sib na ko sax almujrimoona kàccoor yi Moussa sax na ñeent fukki at fama amana gëmut li Moussa ñeel Moussa ila zurriyatun mooy as mbooloo as njaboot min qawmi yi ci doomu aw niti Firawna ñañ ko yónni woon daal ay doom yu tuuti limbu tuuti ñoo ca gëm ci Xibt xalaa xawfin ngir ragal min Firawna ci Firawna te la leen tere gëm kat mooy ragal Firawna waaw Firawna mu ñu ragal moo leen tere gëm ba mën a ii ak mbooloo xam ay yefti na woon ci mu finnaat leen ñu ne boo toppaan Moussa daf lay tëj ci kaso gi mooy dafa am daaj yoo xam ne pied yoo xam ne weñ gu ñuul la ko def ko ñeenti poto soo weddee yàlla dafay jël sa loxol ndeyjoor tëj ci poto bi jël loxol càmmoñ tëj ci poto bale jël tànku ndeyjoor tëj ci poto bale jël tànku càmmoñ tëj ci poto bale bàyyi la noonu ci naaj wi noonu la lay tëjee ci jant bi nga nekk ci naaj wi doo lekk doo naan ba kere ngay faatu wala coxor gi lii mooy kasoog Firawna ay yett na moom mu finnaan leen way ne Firawna naka Firawna laxaalin aji réyréylu la fil ardi ci suufu Misra way ne hoo naka Firawna la minal musrifiina mu ngi bokk ci ñi jéggi dayo bay woote woone moom yàlla la wa qaala wax na Moussa yaa qawmi yéen sama nit in kuntum la nekk ngeen amantum diggam billaahi ci yàlla faale yi sukkandiku le faale yi ci yàlla moomu tawakkaloo na ngeen ci sukkandiku in kuntum la nekk ngeen muslimiina di ay jullit ba ñëwee tootal Moussa méttir wi mu ne fekkee gëm ngeen yàlla daal bu ngeen boo dékku fa xaala ñu ne alallaahi ci yàlla tawakkal naa la ñu sukkandiku rabbana yow suñu borom laa tajal naa yàlla bul ñu def finnatan ñu di nattu lil qawmi ñeel nit az-zaalimiina ñu da way tooñ yàlla buñ nekk fitna ci ñun te mooy génne ñu ci li yàlla bëgg ab jullit loo ko mën a def boo ko taqalewut ak li yàlla bëgg yàqaloo ko dara sonnal nga ko de waaye yàqaloo ko dara nag ndax diggante ak boromam moom fekk daggut loo ko mën a def rek mën naa mujj nekk tiyaaba ci moom bu méttee ci àddina it xalaaxira mën naa doon xiwal ñu ne ñu daal yàlla ñaanal ñu la lu mooy Firawna mii li mu bëgg ñun bu mu ko am mooy génne ñu ci liñ nekk te loolu mooy fitna ji laa tajar yàlla bul def fitnatan genn natt lil qawmi ci nit az-zaalimiina ñu def ay tooñ wan najjinaa yal nag mu musal bi rahmatika sa yërmande minal qawmi ci nit alkaafiriina ñi di xéeféer moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na miinal yàlla ci bi nga nekk ci benn xat-xat yàlla itam miin la boo nekkee ci xat-xat maanaam bul doon koo xam ne soo jaaxlee rek ci ngay ñaan yàlla waaye bu sa affaire baaxee faaleetoo ko
mu ne bu leen ko dëgg ak yàlla ku bëgg boo xamee problème yàlla dikk da ngay nekk ci yàlla balaa problème di dikk ku ñaan yàlla ci làmmiñu loru yàlla xuyu la waaye bu fekkee làmmiñ waa ngay wax waaye xol bi moom sukkandikuwut ci yàlla làmmiñ waa ngi naan ya allah waaye xol baa ngi sukkandiku ci keneen ku dul yàlla kooku laajut yàlla moo tax mënta ñàkk mukk sa xol bu sukkandiku ci yàlla loolu mooy jublu ci yàlla ak ñaan waaw xëy naa wax yu nañu ilaa Muusa jëm ci Muusa baaqi ak mbokkam ma di Haaroon an tabawaa an naka liy mbir tey mbir tabawaa wàcc leen yéen ñaar li qawmikuma ci seen nit bi misra ci misra bu yootan dëkk wàcc leen ci misra ngeen dëkk fa wajaloo ngeen def bu yootakum seeni néeg xiblatan mu di jàkkarloo ngeen def seen néegi ñu jàkkarloo wala xiblatan mu di xibla maanaam kër gu nekk nañ xam jàkk parce que Firawna daf leen xaaye jullik mbooloo kon ku nekk na nga wut sa kër foo xaay nag fa mën a dajaloo di julli xiblatan xibla muy fi ngeen a jullee ñii ne Firawna leen tere jullik mbooloo ku nekk jàppal sa kër fooy jullee baaqi moo ngeen taxawal asalaata julli ngeen matal ko wa bashir bégalal al muminina ñi gëm yàlla ci ndimbalu yàlla ak xajana wa xaala wax na Muusa yent yàlla Muusa rabbana yow suñu borom innaka naka yow aatee te jox nga firawna wa malaahu ak mbooloo xam zinatan taar wa amwaalan ak xalal filayaata ci dund adduniya bar aji subi firawna day xam na taar ak xalal ak ñim xandat rabbana yow suñu borom lii de danga leen ko jox rek lii dilloo ngir ñu sànk xam sa biilike ci sa yoon te xeexe wuñ ko dara lu mooy sa diine ji comme nag ñoom mooy yi ñu xam duñ ko defee dara lu mooy yàq lislaam ak ñoñ lislaam yàlla effacé ko rabbana yow suñu borom it mis yàlla na nga far xala amwaalihim ci seen xalal wasdud nga takk ala qulubihim ci seen xol falaa yuminuuna ba duñu gëm xataa yaraw ba ñu gis alaataaba mbugal al alima ba aji metti ñaan gu tar la Moussa bam ko wóoree ne ñii ñoom duñ gëm yàlla mu ne yàlla ñii nag comme duñ gëm yàlla te seen xalal yàq laa jëriñ na nga far seen xalal yi takk seen xol yi ba dootuñu gëm yàlla aliyaatu billah ñu xëy seen xalal yi yëpp nekk ay doj soppeeku doj or yaag xaalis baag yére yaag lekk gaag naan gaag lépp nekk aw doj xam nga bu fekkoon du ñaan yàlla ak Moussa gi kon mën naa am ñu gëm yàlla waaye Moussa xam ne ne ñii duñ gëmati mu ne yàlla na nga takk seen xol luñ gis ci kéemaan it du leen tax a gëm da ngay dem ca pour ba sax ne na ngay defeer mburu nga dugal mburu mi jàllar bi lakk yëkkati mu soppeeku aw doj ci sa loxo yi juróom-ñeenti kéemaan bu nekk Moussa wan leen xooleen ci ba sonn ñu lank ne duñ ko gëm mujj ñaan leen yàlla ñu ne lu tax alxuraan ne nangu naa seen ñaan yéen ñaar te Moussa ñu ne lu tax ñu tuddee leen yéen ñaar ñu ne Moussa mooy ñaan Haaruna di wax amin te kii ñaan ak kii wax amin ñoom ñaar ñëppay ñaan ñu xam ne al mu aminu aadu daa yéy ni su ñu dee ñaan sa mbokk ngay wax amin yaag moo bokk di ñaan xaala yàlla ne xadu ji ba nangoof na daawatukuma seen ñaan ñu soppi seen xalale yépp ay xeer gëmuñu ba ni yàlla labal leen ca ndox ma fastaqima sax leen ci yónnente gi leen yàlla yónni ak woote ji wala tattabi'aani bu leen topp yéen ñaar Moussa ak Haarun sabila alladina yoonu ñi nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu bu leen topp bu leen yàkkanti xàtteb yàlla soloo nañ ne Moussa gannaaw boo xamee ne ñaan na yàlla mu Firawna pour mu halku Firawna dundaan na gannaaw gi ñeent fukki at wajaawas yàlla nangu ñaan ga terewut dundaan na ñeent fukki at bala alkande gi di ñëw wajaawas naa ñu jéggil bi bani Israil ci bani Israil albaxra géej ga faat naahum dabi leen Firawna wa junuudu ak mbooloo xam baxyan ngir mbeewte ku dem yóbbulul la dara nga ko néewal doole ba mu xëy gàddaay nga far di ko dabi bax yan mbeewa tax de waa duwan ak nooneel
xataa isa adrako ba jot firawna alxaraqu lab loolu la nekk nag ba lab ga jot xaala mu ne amantu gëm naa am na woo naka liy mbir tey mbir laa ilaa amul benn yàlla illa lazi lu ma yàlla ji nga xam ne amanat gëm na bii ci moom banu israila banu israil wa ana man firawna minal muslimina maa ngi bokk ci jullit yi xam nga ñett shahada la def waaye dafa wéy amantu kese doyoon na mu tekki laa ilaaha illa lazi amanat bihi banu israil doyoon na wa ana minal muslimina doyoon na ñetti shahada la def yàlla ne ko c'est trop tard fi nga ko indee moo amatul njëriñ jibril daal di tibb ci taatu géej gi daal di mëq ci gémmiñ gi ndax ragal yërmande yàlla jot ko Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu génnee di ñaan yàlla mu xalak firawna yàlla ne ko nangu naa sa ñaan gi dana firawna dana xal ko waaye dana diire nag xal kande googu ñeent fukki at ci kanam muy ñib si ba yégée ne Moussa ngaa ñëw waxambaane yi daw tàcc ko ca yoon wa ne ko nu yàlla def ak yow mu ne nangu na ñaan gi de firawna dana xal ko waaye gannaaw ñeent fukki at ñu ne alhamdulillah moo daal di avancé ba mu ñëwee ba jege si njigir yi mooy ñi romb waxambaane taag buñ ci màggat olof di ko wax njigir ci góor bu dee jigéen ñu ne jeeg ñu daal di daw dabi ko ne ko nu yàlla def ak yow mu ne yàlla dana leen xalak wante gannaaw ñeent fukki at ci la ñuy xal ñu ne alhamdulillah ba mu ñëwee ba jege si dëkk bi dëkk noor yeeg way néew doole yi ak ñu lottu ñi dal di ñëw dagandu ko nu yàlla def ak yow mu ne nangu na ñaan gi de waaye gannaaw ñeent fukki at ci la ñuy alk mu ne alhamdulillah ñu ne alhamdulillah ba mu ñëwee ba ak si këram ñu lompo ñaag màggat ñi ak way feebar yi ñëw ne ko nu yàlla def ak yow mu ne nangu na ñaan gi danañ xal ko waaye gannaaw ñeent fukki at ñu ne alhamdulillah yàlla nekk ko nag tey laay tegg yëf yi ca guddi googu ca la yàlla jox Moussa ndigal mu gàddaay firawna topp ko ca bët set ca la leen yàlla xalak banu Israël génn nañ bañ demee ba ca yoon wa firawna dabi leen ñu xool gis géej a nekk ci seen kanam seen gannaaw firawna ak leen sës ñu ne Moussa inna la mudrakoon de Moussa ne déet man maa ngi ànd ak yàlla kallaa inna ma'iya rabbi sayahdin ca kanam kenn mënu fee mucc ndax géej la yàlla ne ko dóoral sa xeet wi mu dóori xeet wi ci géej gi mu def ñett fukki yoon ak ñaar mu tolloog limu banu Israël ci giir gu nekk jaar seen yoonu bopp daal di mucc ca firawna ñëw ba yegg ci gis fukki yoon yeeg ñaar mu ne gaa yi sóobu leen gaa yi yëpp dugg ci yoon wi firawna ku bon la waaye ku muus la moom nag mu taxaw ca biti di xool luy xew ba gaa yi duggee ci biir ba sori mu gis ñu ngee lap mu tourné ak naaru góoram wi pour ba xel moom daw Jibril daal di soppeeku aw wajan mooy fas wu jigéen ñi déggut olof waaw taxaw ca digg géej ga façon wi daal di plongé wu fekk ji wajan wa ndekete Jibril la moo daal di koy napp ca géej ga daal di koy lapal mu ne Firawna naa ngi noonu ñetti baati ngëm yàlla la wax amantu tëgg ngëm yàlla la laa ilaaha illa llazi amanat bi banu Israil tëgg ngëm yàlla la wa ana minal muslimina ngëm yàlla la waaye dafa ñëwut ci palaasam ku dem bay sukuraat yu'minuuna bil ghaybi moo am njëriñ bu fekkee xay bu dàqu na rek iman dootu xamati njëriñ Firawna dafa am bis ci bis yi Jibril ñëw ci moom comme kuy laaj masala na ko waaw Firawna loo xam ci jaam boo xam ne sangam daf ko jox àll ne ko liggéeyal ma moom mu de liggéey ba pare nanguwuta werse sangam lum liggéey jox boppam di weddi sax ak njaam ba mujj di xaccox sangam ak nekk sang loo xam ci jaam boobu luy xàtteem mooy jaam boobu di xàtteem mooy ñu labal ko ci géej rek loolu rek kay xàtteem ba ko Jibril labalee ci géej gi daal di ne ko ah Firawna lii pourtant sa xàtte la de
yow yaa waxoon ne jaam boo xam ne sangam daf ko jox war sak ne ko liggéeyal mu dem bay dékki sangam di ko jaay ak càng xàtte mooy ñu labal ko ci géej yaa ko bind yaa ko xàtte sa xàtte nag moom lañ la teg yaa ko waxal sa bopp kàddu googu mu wax nag moom la ko Jibril teg ni ba mu waxee baat yooyu noonu Jibril daal di sëq suuf sotti ci gémmiñ nga pour bañ mu baamtu baat yi mu ne ko al aana mbaadu léegi ngay gëm waxaat xawsay tata mooy nga xablu njëkk lii bokkunte nga nekk minal mufsidina bokk ci way yàq yi ci mufsidina nga bokk awaana minal muslimina la wax yàlla ne ko déedéet bokkunte minal mufsidina nga bokk idaa ngay def da ngay woote woo loo nekkut boo woote woo loo nekkut nag yàlla moom la nekkal lay waral mu ne minal muslimina la woote woo boppam yàlla ne ko minal mufsidina nga bokk mu labal ko ci géej ga musal banu Israël ñaan rek Moussa banu Israël nag ñu ngi jéggoon dayee ci ragal Firawna gëmuñu li leen Moussa wax ne Firawna lab na gëmuñu ko ñu ne Firawna labut te dana dellu si duñu mbugal yàlla digal géej gi na ko génneel Firawna bu ko lekk mu daal di koy sànni ca tefes ga moom ak jëmmam fekk deena mu mel ni aw yëkk xonq daal di daanu ci buntu géej gi léegi téléphone yi dañ koy wane heure bu nekk jëmmi Firawna aka njool na kéemaan la de fal yow ma tey nu naj jiikat danañu la musal ci géej gi bi ba di nekk ci sa jëmm ba dunu mooy jëmm ji amul roowu sa jëmm ji moom jën yi duñ ko lekk da nga génn géej gi li tëkkoona ngir nga mujj nekk li man xalfaka ñii ñëw sa gannaaw aayatan di waaraate da nga mujj nekk aayatan li man xalfaka ñu xam ne Firawna mi moo doon woote woon nekk yàlla tey moo dee nii ñu tëral ko ba léegi mu ngi Misra mu ngi wër fu nekk léegi sax jëmmam ji jëriñu ko dara lam doon woote woo yépp yàlla mu ne pour mu nekk waaraatee la ku am xel nga xam ne ak nguur yàlla daf koy xable waaye moo ko moom mu ne xew-xewi àddina yi toujours daf ñuy yokk dégg ci alxuraan mu ne moom gis na jëmmi Firawna ci bi mu demee Misra mu fekk jëmmam ja mu ba mu ko gisee mu jàng ci moom aaya bi fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya waaw mu ne waaye boo ko gisee nag comme géej gi rek mooy jënu wow der bokkaan dafa tegu ci kaw yax yi ay yax ak der bu ñuul der rek moo fa nekk dara dese te lu mooy yax ak der loolu kese la dese maanaam dafa seey ba yax ak der rek la dese way na kasiran naka ñu bari mina naasa ci nit ñi xanaa yaatina ci kiimaanu yàlla yi la xaafiloon way sàggan lañ ci de duñ ci waaroo wala xad ba wa naa wàccee nañu bani Israël mu ba wa af sidqin wàccu waayu dëgg muy tedd nga yàlla wàccee leen saam muy suusu barke suusu naat wa razaqnaahum ñu war sagal leen mina tayyibaat ci yu tey fa maxtalafoo wuute wuñ ñii gëm ñi weddi xataa jaahum ba dikkal leen alxel mu xam-xam balaa ñuy weddi daal dañoo dem ba ñu santaane dikk parce que balaa ngaa bañ santaane day dikk loolu moo tax weddi mën ta nekk avant yonent buñ santaane wut kenn du bañ ñi moo tax mu ne xataa jaahumul ilm muy ak yonent dikk na inna rabbaka naka sa borom yàq di mooy xàtte baynahum seen diggante yomal xiyaamati ki rek yomal xiyaam fi maa kaanoo ca lañ nekkoon fii ca loola yaxtalifoona di ci wuute ci mbirum diine mu musal ñi gëm xalak ñi weddi fa in kunta dem nekk nga yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi shakkin ci sikk sàkk mi ma antal naa liñ wàccee ilayki jëm ci yow su fekkee liñ wàccee ci yow ci ay xisas dañ ci bëgg a am sikk ci nattale fas allaajal alla ci ne ñi nga xam ne yaqra'uuna ñoo jàngoon alkitaaba téere min qablika njëkk la laajal banu Israël ñi jàngoon ndax liñ la wax ni nekk naam mu ne sikkuma laajuma ndax xam naa ne li yàlla wax mooy li nekk mu ne yonent bi la yàlla joxoñ waaye du moom lañ namm xeetam lañ namm waaw comme nag moom mooy njiit toujours moom la ñuy waxat waaye fekk na ñu ci jublu mooy xeet wi ku ci am sikk laajal téere yi jiitu woon kon moom mu ne ñi ci gëm yàlla sax amuñu sikk kon waxuma raak moom mi njaatige bu mag bi nag waaye xitaab bi toujours yàlla daf koy jëmale ci moom parce que mënoon naa am bu jëmut ci xam ku jàpp ne moom war na ko romb buñ ko joxañee moom chef bi nag kon kenn ku ne seewoo moytu
laqad jaaka dikkal na la alxaqu dëgg mi rabbika bu tukkee sa borom falaa takuunanna bul nekk mukk minal mumtarina bokk ci ñuy sikki sàkk walaa takuunanna bul nekk minal latiina bokk ci ñi nga xam ne këdd boo wédd nañ bi aayaatillaahi kiimaane yàlla yi fa takuuna sabab soos nga nekk minal xaasiriina bokk ci way perte yi waaw yàlla moom yàlla la bul weddi yàlla de ku weddi yàlla rek bokk ci way perte yi inna latiina nag ñi nga xam ne xaqat war na alayhim ci ñoom kalimaatu rabbika kàddug sa borom ci mbugal te mooy la am la jàpp na neen wala annahum laa yuminoon tabbi nañ ca nañ ci yàlla musal laa yuminoon duñu gëm de wala jaatum donte dikkal na leen kullu ayatin bépp kiimaan xataa yow bu kita ñu gis alasaaba mbugal al alima bar aji métti suba waaye du leen njëriñ dara ndax ngëm du fa amate njëriñ fala laa kaana lu te nekk xaryatun dëkk amanat boobu gëm na fa nafaaha jëriñ ko imaanuha ngëm yàllam ilaa qawma yunus lu mooy nitu yunus yàlla mu ne amul benn dëkk boo xam ne gëm na yàlla gannaaw bu seen alkanda ñëwee ngëm yàlla ga jëriñ leen lu mooy nitu yusuf dëkk boo xam ne dañuy weddi yàlla ba alkanda gi yegsi ñu gëm yàlla ngëm yàlla ga jëriñ leen mooy nitu yunus rek la ñoo ko xam fa lawlaa kaana déet muy nekk xaryatun dëkk boo xam ne yàlla namm na koo xalak amanat mu gëm njëkk alkande gi di wàcc fa nafaa jëriñ ko imaanuha ngëm yàllaam nga illaa xawma yunus lu mooy nitu yunus rek mooy ñi yunus tëkk ba seen mbugal wàcc ñu gëm yàlla yàlla teggi mbugal ma parce que dafa gàddaay ci lu dul ndigal léegi nag bi mbugal bi ñëwee ñoom gisuñu yunusa ñu daal di tuub jéggalu yàlla yàlla teggi mbugal ma yunusa ñib si fekk mbugal mi leen tëkk woon xamut loolaa taxoon mu gàddaay waaw dafa dem te mbugal mi ñëwagut la ma amono ba ñu gëmee bañ gisee màndargaam mbugal ma ñu daal di gëm yàlla waaw kasaf naa la ñu wuñ ñi xanum ci ñoom adaabal xisi mbugalam gàcce finayaate ci dund adduniyaa bar aji sube ba ma tax naa xam ñu bànneexal leen ilaahinin ba kenn ku ne sa waxtu wi fi war a dund mu jeex mu ne amul benn xeet bu seen alkande mosa ñëw yàlla dindi alkande ga ci ñu gëm yàlla dindi alkande ga lu mooy nitu yunus bun matta ndaw la lu yàlla yónni woon ci dëkk buñ naan Mawsal ci Iraax waaye dafa xatoon xol ba mu waree aw nitam gëmuñu mu mer dal di gàddaay taamul ndigal mu tëkku leen ne yàlla dana leen xarak ba màndargaam alkande ma ñëwee gisuñu ko ñu dellu ci seen borom tuub yàlla fu ñu mbugal ma yoonu sa nag gis ne ñoom ñin tëkkoo woon xalkuwuñ te diggoon na leen ko gannaaw ñetti fan mu gis ne alkande gi xamul mu gàddaay génn dëkk bi ndax xajatu fi dogu na génn ndax mu ne du fi nekk ak wax joo xam ne dafa dàq waaw dàquwut ndax gëm nañ yàlla ñoom yàlla gaa leen musal moom dañ ko gisul mu daal di dem dugg ca gaal ga ba mu duggee ca gaal ga jeqi bëgg a lab waa gaal gi ne ñu ne suñ gaal gi lii bu ci dalaan rek jàmm buy daw moo ci dugg léegi nag xamuñ kenn la waaye nañ wantale ñu wantale mu jàpp Yunus ñu ne kii du moom ndax jëmmee nit ku baax ki mu yore ñu baamtu ko ay yoon mu koy jàpp mu xam ne yàlla koy nattu mu daal di tàbbil boppam ci géej gi mu ne moom bay jàmm biy daw ndax dafa gàddaay ci lu dul ndigal ba mu labee ci géej benn jën daal di koy wan na am na ñu jotal ne beneen jën wanaat ko mu nekk ci lëndëm ak jën bu nekk ci biiru jën mu nekk ci lëndëm ak géej gi ak lëndëm ak guddi gi ak lëndëm ak biiru jën am nekk mooy fiir zulumaatin salaasa lëndëmu guddi gi lëndëmu géej gi lëndëmu jën wi ba mu toogee ba guddi mu dégg jën yi di sàbbal yàlla mu daal di commencé moom itamit wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin jën wa daal di koy sànni ca tefes ga moom la alquran def fa nabasnahu bil araa'i wa huwa saqim mu daal di nekk mel ni ganaar guñ soode yaram wa yëpp daal di summeeku mu feebar yàlla andil ko yombo bu ko tiim muy naaje mu ko tiim mooy sajarat min yaqtiin mu ciy lekk xobu garab gi muur ko ba yaram wa dekki koj biir gi di ñëw mu ciy ratt di naan te la nekk ba yaram wa wér mu daal di xëy
gis garab googu mooy sajaratu min yaqtiin dal di max gi lekk na ko mu tiit yàlla ne ko waa Yunus da ngay tiit ci genn garab gu max yi lekk te doo tiit ci téeméeri junne bakkan yu yàlla nar a xalak yàlla yónnee aat ko ca dëkk ba ñoom ñëpp ñu gëm ko mu yokkalaat ko ci leneen lu toll noonu mooy xisa Yunus ak alkandeek aw nitam mu ne amul benn dëkk bu xam ne gëm na yàlla gannaaw bu mu ko weddee ba mbugalam yàlla ñëw mu gëm yàlla ga jëriñ ko lu mooy nitu Yunus wala saa bu neexoon rabb ko sa borom laa mën a gëm man fi laata ñi ci suuf si kulluum ñëpp jami'an boole seen ngay xamee ne ngëm yàlla ca war yàlla moo ko bu ko neexoon ñëpp gëm waaye moom la soob ñiy texaadi weddi ko wala yaadu billah ñiy texe gëm ko nañ ci yàlla boole su ko neexoon ñëpp gëm masi at ci coobareem la nekk aba anta ndax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukkuriwu da ngay forcé annaasa nit ñi xataa yekkoonoo ngir ñu nekk mu'miniina da way gëm déedéet yow duggloo ijbaar nag pour ne forcé ñu gëm wa maa kaana nekk ot li nafsin ñeel bakkan an tu'mina mu gëm illaa bi idnillaahi lu mooy ci coobare yàlla waaye yàlla mu def arit sa mbugal ala latina ñi nga xam ne laa yaqiluuna duñu xelu di settantal xul waxal ñeel yéeféeri Makka unzuroo xool leen maasaa fi samawaati lan moo nekk ci asamaan si wal ardi ak suuf xool leen kattanal yàlla tabaraka wa taala ak kennam gi ni mu ko wanee ci suuf si ak asamaan si yàlla tabaraka wa taala digal nañu ñu xalaat ci li nekk ci asamaan ak suuf xam nga waxut xool leen asamaan ak suuf parce que suba daf lay joxoñ lu dul moom yàlla moo tax li nekk ci asamaan ak suuf la la xoolloo muy kéemaanam waaye waxut la xoolal asamaan ak suuf parce que mu ngi bañ nga dem ci xayri yëtu moo tax mu ne ñu digal leen na ngeen xool li nekk ci asamaan ak suuf kàttan ga fa nekk ba dina sosoo ba tey asamaan si nekk fi kenn deferu fa kenn monté wu fa dara te bés bu set ni moo doxee mu ngi koy doxee malaaka yi dëkk ci jant bi dëkk ci weer wi dëkk ci biddiw yi dëkk ci yëpp di ay jëmmi safara nekk ci biiram di traversé guddi ak bëccëg noor ak nawet te dara yàquwut suuf si mu def ko yàlla ji di taw sedd bi di romb ñuy xotti gàncax gi di ñëw ba dina sosoo ba tey xamul fenn fu ñu suuf si manqué na fa foofu amatul suuf wala asamaan si fii màbb na xamatul gàncax loolu yëpp dara xamut ci loolu yàqu na dara xamatu kon suuf si yëra ngi ci dëkk di màbbaka mbayaka jàllarbeka gasaka yàlla ji di taw guddi di romb bëccëg di romb jant bi noonu sedd beeg tàngaayu gisu leen fenn fu manqué ci suuf si wala fu xotte ko ci asamaan si te ñun buñ deferee ay néeg ab néeg fu ne danañ fa def poto bu ko yenu balaa ay xar rek nga gis fett wala xar-xar yàlla mu ne asamaan saa ngi noonu yéen ñëpp fi ngeen ko fekk mosta am defo suuf saa ngi noonu yéen ñëpp fi ngeen ko fekk mosta am defo ki fi def lii nag te ngeen ci xool mooy kan wa maa toog ni du jëriñ al ayaatu kéemaan yi wa nuzuru ak waraate am xawmen ci nit ñu xam ne laa yu'minuuna gëmuñu yàlla gëmuñu yàlla nag waraate du ko amal njëriñ ndax waraate tabbi waaye mooy xolu ñu xam yàlla faal yantasiruuna man nag xaaruñu ci weddi giñ lay weddi ila mitla ayyaami lasiina lu mooy fani ña nga xam ne xalaw passé nañ min qablihim njëkk leen mooy weddi yàlla baxal ko xul waxal fantasiru muñandiku leen indi nag man maakum maa ngi ànd ak yéen minal muntasirina bokk ci ñi muñandiku su ma naj yi topp ñu musal rusulana suñu ndaw wala dina ak ñi xam ne amonoo gëm nañ ñu musal leen ca mbugal ma kazalika ne yàlla musalee nii xaqan warugar la alayna ci ñun ji la ñuy musalee almuminina way gëm ñi yàlla tabaraka wa taala dig na yonente mucc ak i ñoñam waxtu woo xamee ne mu nga mbugal xéeféer yi képp ku gëm yàlla te dëggu yàlla warlul na la ak mucc xul waxal yaa ayyuhan naasu yéen waa Makka in kuntum ne nekk ngeen fi shakkin ci sikki sàkk min diini ci sama diine ndax dëgg la am dégg fala abudu man day duma jaamu alladina li nga xam ne taabudoona yéen a ngi koy jaamu min dooni laayi te du yàlla muy ay xiram walakin wante abudu damay jaamu allah yàlla alladi yàlla mi nga xam ne yatawaffaakum moo leen di rey ci jël seeni roxu wa umirtu digaleef na ma
an akuna ma nekk minal mu'minina bokk ci ñi gëm yàlla dal de lañ ma wax waxeef na ñeexal ma an naka liy mbir tey mbir aqim jubalal wàccaka sa cëlmaay li diini ñeel diine xanifan ngar aji jëng walis mboolem yoon yi baax te jublu ci yoon bu baax wala takun na bul nekk mukk minal mushrikiina bokk ci yéeféer bul bokkaale yàlla mukk wala ta doxo bul jaamu min doon laay lu dul yàlla maa loo xam ne laayan fan ko du la jëriñ boo ko jaamoo wala yadurruka du la lor boo ko ñàkkee jaamu fayin faalta boo ko defee ci nattale fay naka yow isan bon minal zaalimiina yaa ngi bokk ci ñi tooñ yàlla soo deful lii nag dem topp leneen tooñ nga yàlla way ñeem saska bu la jotee allahu yàlla bi durrin ci lor muy ñàkk wala feebar fala kaashifa dit aji wuññi loo di ñeel lala dal kurut yàlla illaa huwa kurut yàlla way yuridka bu nammee ci yow bi xayrin ci yiw fala raadda dit aji jëñ li fadlihi ci ngëneel gumu namm ci yow yusibu dana jotee bii ci yiwam man yasaaw ku ko sopp min ibaadihi ci jaamam oo moom yàlla alxafuur mooy jéggalaakoon arrahiim mooy aji yërëmi xul waxal yaa ayyuhan naas yéen waa màkk xad jaakum dikkal na ne alxaqu dëgg mi rabbikum bu tukkee seen borom fa ma ne tadaa ku gindeeku vraiment yaxtadi ndax gindeeku na li nafsi ñeel boppam ndax yoolu gindeeku moom moo ko moom wa man dalla ku sànku vraiment yadullu naka sànku na xale xaa ci musibaaw boppam ndax musibaaw cànkute moom la ñeex wa ma ana den man xaleykum ci yéen bi wakiilin mar aji mbëru bi wakiilin mar aji féetewoo seen mbir di leen forcé ci ngam yàlla déedéet wa tabi toppal maa li nga xam ne yow xaa def na ko wax yu ilayka jëm ci yow wasbir muñal ci woote gi ngay woote ak lor yiñ lay lor xataa yaxkuma ba xatte allahu yàlla sa digganteeg ñoom woo moom yàlla xayrul xaakimiina mooy aji gën mooy aji màndu ci way xatte yonent muñ na ba yàlla xatte diggante moom musrikiin yi ñu rey leen ahlu kitaab yi mu laaj leen galak suratu Huud Makka la wàcce suratu Huud alayhi salaatu wasalaam Makka la wàcce ba mu des wa aqimi salaata wala ba mu des fa la'allaka taarikun wala ba mu des ulaa'ika yu'minuuna bi mu ngi nekk saar bi nag téeméeri aaya ak ñaar fukk ak ñaar wala ñaar fukk ak ñett bismillahi rahmaani rahim alif laam ra yàlla xam lu mu jublu ci xaraf yooyu kitaabun téere la ukkimat xereñeef na ayaatu ay aayaam muy noose gi ko yàlla noose xéeme gi maanaam xéeme yàlla mu ne ukkimat ayaatu xereñeef na ay kii maanaam ay aayaam suma fussilat topp leeraleef xatte yi ak njàngat gi ak waraate yi min la dun hakimin xabiir ki def lii nag mooy hakimin xabiir mu ngi jógee koo ci hakimin xabiir min la dun hakimin tukkee fa aji xereñ xabiirin ker aji dañ kumbata mooy yàlla alaa taabudu bu leen jaamu illa allaha kudud yàlla inna nii naka man lakum ñeel leen minhu maa ngi tukkee ci moom nazirun di aji xabli man nag ku yàlla yónni laa pour ma ragal loo leen li baaxul wa bashirun di aji bégal ñi gëm yàlla ci topp yonent yi ak texe ëllëg ñeel na leen waa naka liy mbir tey mbir istaxfiroo jéggalu leen rabbakum seen borom bokkaale gi suma tuuboo topp ngeen tuub ilayhi jëm ci moom ngeen jéggalu yàlla mu ne xadis ba nee na texe ñeel na ku fekk sa téere jëm istixfaar yu bëri mu ne ngeen ci istixfaar nag mooy istixfaar bii muy jàngale ci téere bi allahumma anta rabbi wa ana abduka laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu abuuxu lakka bi ni'matika alayya wa abuuxu lakka bi zambi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru dunuba illa ant bii moom la téere yi di tuddee sayyidul istixfaar yëpp bii mooy seen sang goo wax ci bis faatu ci bis boobu tàbbi ajana goo wax ci guddi faatu ci guddi googu tàbbi ajana jaam du dañ hadis ba nee na jaam du dañ di jégalu yàlla ma itam duma dañ di ko jégalu ku dañu ci jégalu yàlla duma dañ di jégalu yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam kem kii jégalu yàlla nuurul ci bàkkaar même bu yàlla na tooxoon mu dellu sa sax juróom-ñaar fukki yoon ci bis comme mu ngi jégalu yàlla rek nuurul ci bàkkaar mu ne xadisu Abubakar la Abubakar nag ku néew hadis la loolu itam lu yéeme la ndax ni mu taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu néewee hadis
jéggalu leen seen borom te ngeen tuub dellu ci moom yàlla moom nga xam ne ci moom ngeen di dellu yu matteekum mu bànneexal leen mataan bànneex xasanan bu rafet mooy àddina ngeen jëriñoo li fi nekk ila ajalin jëm ba dikk musamman bu ñu tudd ngeen nekk ci nag ba ku nekk liñ fi am jeex nga daal di jógee ko àddina dañ ko rëbb lépp lu fi nekk lu mooy tudd yàlla ak lu ñu doog moom xaris ba nee na alal di baax ci loxol ku baax lu baax la mu ne àddina nag moom fasa mooy waruwaay ñu baax ñi pour jot ci àllaaxira ndaxte kat àllaaxira lañ fay jëriñoo yëpp àddina lañ ko wutee kon àddina mooy marché nitu yàlla yi mooy seen jàkka xasanan moo tax mataan xasanan parce que mën nga fay jëlee loo xam ne moo lay teral ba faw xeebum ngi yëpp mu ngi xeebu ci ki toogut ci liñ ko fi digal yuuti dana mu jox kulla si fadalin bépp borom ak ngëneel fadalawoo ngëneelam ci àllaaxira wa in tawallaw bu ñu dummayoo bañ laa topp fa inniya naka man wax leen ne fa inniya naka man axaafu damay ragal aleykum ci yéen adaaba yawmin mbugalam bis kabirin ba aji màgg mu yawmal qiyaam ilallaah jëm na ci yàlla marji'ukum seen delluwaay woowu moom yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir qadirun aji am kàttan la bokk na ca loola nag mu yool ki ko gëm mbugal ki weddi comme ni mu netee ci hadis ba yàlla mooy dafa amoon ñoo xam ne dañ daan am kersa bu ñuy dem toilette wala bu ñuy siq ak seen soxna ñu ne dañuy bañ dañuy am kersa bëgguñu asamaan si dañuy muuru ngir na dañuy làq yàlla tax ñuy muuru duñ nangu seen diggante ak asamaan si fàngaaral ñu ne yàlla la ñuy làq yàlla mu ne man kenn mënuma làq alaa dama ne innahum naka ñoom yasnuuna ñu ngi leem sudóorahum seen dënn ñu ngay sëgal seeni dënn ngir làqutu li yastaxfoo ngir ñu làqu min wu ci borom bi tabaraka wa taala alaa dama ne hina yastaxsuuna waxtu wa ñuy sàngoo siyaabahum seeni yére pour làqu yàlla mu xam na moom yàlla maa yusiruuna la ñuy nëbbu wa maa yu'linuuna ak la ñuy feeñal man yàlla xeema sax ci xam liñ feeñal lañ feeñal ak li nëbbu yëpp man yàlla xam naa kon nag muuru keneen ngay làq waaye du yàlla moom kenn mënu koo làq innahu naka moom yàlla alimun aji xam la bi saati sudóori di ci jëmmi dënn yi muy xol yi kenn jaam du jonjoo benn jëf lu mooy mu xam ne yàlla xam na lii waxuma la ko xam na ko waaye xam na la ca xol ba li nga waxut sax xam na ko kenn du jëlee ci moom benn xibaar ndax lépp la xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin